bi bëgg day am li sëriñ bëgg day am kay loolu kenn werante wu ko waaye lan la sëriñ bi bëgg ndax doxin wu ñaaw wi ngay doxal ndax lekk wi ngay lekk alalu askan wi ndax loolu la sëriñ bi digal déedéet kon pourquoi nga ku nekk patente 3000 francs bàyyiwuñ kenn ba mat 5 milliards am ñu ko séddoo ngeen bëgg maa wax ne ma sëriñ bi yëg na ko ba pare loolu mi ngi ko di am mais loolu ko mu garaaw ba loolu ko mu garaaw mais sëñ bi loolu mooy lan xaalis xobet ci kër lu jógee milliard mais yéen a ngi xaar lu mel noonu mais boo ko ñoo ko déggandoo ñu far ba génn wedd ci biir moom loolu kay li muy kenn wératewul ne kii dafay sàcc xaalis réew mi ba pare ànd see complice ci ñi nga xam ne ñoom mag nañ ci bokkal ak ka ko fa teg bu fekkee ne ñoom am na ñu dundee caaxaan yu mel noonu nii Sénégalais yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 ak IYAT TV ni ñu koy defee saa su ne rek ñu fas yéene séq ak waxtaan ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Abdoulaye Yakhine waaye itam waxtaanee ci li nga xam ne nag moom moo di actualité waaye itam balay loolee dañu koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk internet yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi Buzz 221 ak site bi di IYAT TV mboolem ñi seetaan ci Sénégal ak biti réew ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax. jërëjëf émission tay bi fas yéene lépp lu ñu ci waxtaanee mu jur njëriñ. jërëjëf Serigne Abdoulaye Yakhine dañuy daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi ku ne actualité nag sa xel dem ci li nga xam ne nag moom moo di jagartaamaan yi jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund ginnaaw bi nga xamee ne état bu Sénégal wax na ne nañu dem wuti li nga xam ne nag moom moo di ay kayit mu mel ne ñenn ci ñoom d'accordun procédure bi nga xam ne nag état bu Sénégal teg na ko waaye itam ak nee na weer yi nga xam ne may nañ leen ko muy 3 mois dafa gàtt loolu naka nga gisee loolu. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax man ni ma ko gisee mooy d'abord di rafetlu ak di saluer décision bi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko le président Ousmane Sonko ànd ceeg président Diomaye ci fas yéene dox ci lépp loo xam ne day jëm ci wàllu régulation pour luy defar parce que il faut ñu xam ne secteur yi ne Sénégal ni mu naan doxee depuis 1960 ba léegi ku ne xam ne lu ci bari dafa laaj ay joyanti laaj defaraat d'abord moo tax bi nga dégg président Diomaye ne jubal daf ci teg baatu jubbanti mooy orienté loo xam ne ña ko taxawaloon nañ daan doxee baaxul par rapport ak ni mu war a doxee boo xoolee nag mbirum Jakarta maa ni seeta benn la ci rek nag mais jàpp naa ne secteur yi nga xam ne dañ leen war a joyanti mu laaj defaraat bari na trop paare mbirum Jakarta maa ni mais buñ taxee foofu lan moo ci am secteur la boo xam ne ku ne xam ne rëbëjoo na d'abord sax am na ci ville yoo xam ne lu mel ne Dakar nga xam ne mooy capitalu Sénégal amutoon sax benn yoon fu mu waree ay Jakarta di fa transporter nit amoon na nag lu ñu tuddee cag-cag ak ñoo xam ne ay livraison lañ doon def mooy cag-cag yi mais nag transport moom Jakarta yi transport ay nit amu fu woon tey it yoon da ko doon tere mais nag bi nga xamante ne si Macky Sall bokk ci yàqam gi noonu def parce que diggoon na askan bi ne leen dama leen di créer nangami emploi loolu mu bëgg a créer jàppandiwul moo tax mu dem indi ay Jakarta yu bari jal ko seen kaam ngir jël ni booy tayi leen mais nag bi nga xamante ne ba réalité yi dëgg ñëw ñu xam ne nag secteur bi ñu bari ñu ngi ci gis seen bopp nekkatul loo xam ne war nañ ko mën a di leen ko xañ lu leen ci bàyyi daal seen doole mais nag nañ ci daan seen doole mais nañ ko teg ci yoon tamu nañ ko fexe ba régulariser ko ba mu tegu ci norme yoo xam ne léegi duruñ jàpp kenn di ko laaj dara wala kenn di daw jàpp ne man nekkutuma ci mais loolu est-ce que mën naa ñàkk wàllum laaj googu noonu ñuy wax ci kii yi ndax dossiers yi maanaam parfois ñu arrêté la nga matal kayit yëpp mais teewu faaw nga génn dara non jàpp ma loolu man dama gëm mooy policiers yi pour ñu nga laaj dara wala nga jox wala nga fay day fekk yow amoo kayit yi nga war a am ci li nga yor di ko liggéeyee parce que loo gis ñu koy liggéeyee dafa laaj ay kayit yoo xam ne moo tax yow nga am légitimité pour mën a liggéey normal d'abord bu loolu jàllee bu fekkente ne si ne yow premier ministre président Ousmane Sonko dafa jël dogal mu ne sentir na ne secteur bii di mbirum transport ci wàllu deux roues lu bëri ci jeunesse bi ñu ngi ci kon damay ñëw pour jàppale leen pour accompagner leen ngir ñoŋal seen secteur boobu ba ñu mën a liggéey normal mu jël benn note wane na kat digle naa nañu jàppale borom Jakarta yi ñu fexe ba defar ay immatriculation pour pendant 3 mois te bu kenn fay dara
may leen ko ñoom ñoo uti plaque. bu kenn fay dara googu. nee na am na ñoo xam ne. nee na war nañoo joxe. non dinaa la expliquer waaye lu waral loolu ak lan la donc étape par étape. xam nga loolu mooy bëgg-bëgg président Ousmane Sonko. dañu leen immatriculé mais buñ ci fay dara yaa ngi dégg mais fay bi ku ne xam ne ci la xam ne concerné état mais état li mu ci doon am mooy taxi mën na ko bàyyi mais plaque war nga ko mën a jënd comprendre nga carte grise da nga ko war a am mais li gën a jafe mooy loolu ñu may la ko dafa am affaire yoo xam ne yow même borom outil benn certificat benn kii nu mu tudd extrait de naissance faaw nga jënd timbre bu 400. borom outil registre de commerce mais di nga jënd benn timbre bu 20 000 wala dara fay mënul ñàkk yenn saa bu fekkee dafa am kii yoo xam ne ko soxla mais état li nga xam ne moom mën na ko am mën ko daje ci li ngay ut état mu ne bàyyi naa loolu may naa la ka ngir bëgg rek yow li ngay ut moom mu jàppandal la ko pour nga am ko ngir sa liggéey mën a ñoŋ loolu ke dañ ko war a tàccu ne ko alhamdulilah jërëjëf mais boo gisee rek lenn ci nit ñi day mel doo xam li ñu bëgg parce que man mënuma am problème ak régime bu fi nekkoon ak benn système que ni ñu doon doxee baaxul parce que dañ doon caxati réew mi dañ doon am ñu doon féetale am ñu ñuy bàyyi nañu fal ñoo xam ne bu ñu ñëwee Sénégal gépp ñoo yem ci ñoom seen yitte mooy bu réew mi jëmee kanam ñu fal ñooñu xam ne pour réew mi jëm kanam faaw ñu am yi ñu jooyanti te ñun ñoo leen fal ñu commencé jooyanti kenn ku ci nekk ci ñun jàpp ne kii kat mën naa jooyanti waaye bu mu tàmbalee ci man boo laalee taximaan yi transporteurs yi nga xam ñoo oto yu mag ñu ne noog wax dëgg yàlla ñoo bëgg ngeen commencé waaye bu leen commencé ci man Jakarta maa ñu ne bëgg ngeen commencé jooyanti de waaye bul commencé ci man nga daal journaliste yi mu ne bëgg nañ ngeen jooyanti kat waaye bu leen commencé ci man fan la ñu commencé kon loolu lépp lamboo day dem ba ñu xam ne ay caaxaan moo ci nekk caaxaan mooy man mënuma wax nit jaay ko mbaam ni ko noppi du dem ma fal la ne la jooyantil ma ba pare man secteur bi ma nekk am lu ci dëng may ragal ko ma jooyanti mënul nekk faaw ma assumer parce que bëgg jooyanti am moo tax ñu fal le président Diomaye fal le président Ousmane Sonko bu demee noonu nag bu fekkee ñoom jug nañ pour jàppale secteur bii du secteur Jakarta maan yi li war a am mooy ndaw ñi am compréhension te foofu sax am na sew bu ci am ma wax ko mooy lan mooy ci biir këyit yi ñu leen laaj xanaa xamoo ne étranger yi nga xam dañoo jaxasoo woon ci secteur boobu tey boo demee Dakar néewaa na nga yéeg moto boo xam ne da lay yóbbu wala livraison wala dara te fekk ab étranger moomu ko mais tey bu fekkee dañoo ñëw pour defaraat secteur boobu këyit yi ñu leen laaj ku dëkku ci réew mënoo ko am léegi tey yow commencé nañoo seppi ñi nga xamante ne si yelluwut ñu ñëw di yàq métier moomu di métier transport de rue yi kon loolu sant yàlla ci jeunesse bi war a def te xam ana lan ak lan la nguur bi fi nekk am yéene ci ñoom te xam ne dañ leen a fal insha allah ku ñu sensé dundin wi surtout ndaw ñi ñoo ci gën a gis seen bopp comme man li ma leen di digal mooy bu ñu déglu ab politicien bu ñu déglu ab yàqkat bu ñu déglu kuy jax seen xel te ñu xam ne Sénégal pour mu jag faw li fi baaxutoon ñu jëlee ko fi faw li daan doxee ci noo xam ne du yoon ñu jooyante ko ba mu tegu ci yoon loolu il faut ñu xam ko ak fu mën a nem nag te ñu am yaqin ci ay man yaqin ni ma ko faral di waxee ak confiance totale boo xam ne président Ousmane Sonko bépp acte bu mu jël nañu xam ne moo gën ci Sénégal man kay xanaa lañ naan président Sonko yëgu ko wala fekk bañ koy def wala waxu ko waaye loo xam ne moom moo toog wax ko wala mu bind ko pour Sénégal jërul kenn di ci sikki sàkk wala ñu ci débat xamal loolu moo gën ci réew mi. mais ñenn ñi bañuñ li nga xam ne moom moo di joyante bi mais 3 mois yi nga xam ne jox nañ leen ko jàpp nañ ne dafa gàtt. non gàttul ñu defal leen li nga xam ne 1 an. parce que gis nañu ki nga xam ne moom moo di Serigne Boub sax doon ci wax. waaw ne état bi li mu joxe muy 3 mois yi dafa gàtt lool. war nañ leen koo mën a yokkal ba 1 an. non man gisuma dafa gàtt xam nga la. li ci am solo gis nga état moom moo propose 3 mois. man bu fekkee da nga ne ma may naa la nga wut ay këyit durant 3 mois pour nga fexe ba mboolem këyit bu loolu doon police doon laaj ci yoon wi pour mën la fayoo dara boo ko amee yow dootu la mën a laaj loolu waaye nag may naa la nga ut ko 3 mois dama fexe 3 mois yooyu balaa mat ma def lépp lu ma mën su fekkee man jéem naa uti këyit di def samay démonstration dem bindu woote ñu jox ma ne ma délai sàngam ñëwal ma ñëw def naa ne ma war su fekkee délai ba jeex na du ci man état mi tegoon délai moom xanaa xamutoon nombre moto yi fi ne yi war a uti këyit bu fekkee nombre moto yi ak moom li muy jël chaque jour ndax maa ngi gis stratégie bëkki démb Ziguinchor mu am 452 fi la affaire bi toll moto yoo xam ne ñoom am nañu këyit boo demee Kaolack ñoom ñu ngi ci 412 nga dem Dakar mi ngi ci 220 nangam mais su boobaa yow borom moto bi sa jaan wàcc na parce que def nga lépp loo mën pour ñëw
uti kayit waaye xëy na état délai bi mu teg moo gàtt su boobaa état moom moo naan man kat délai bi ma joxe muy 3 mois bi muy mat gis naa ne chaque jour maa ngi doon jël 400 moto chaque jour maa ngi doon jël 100 moto naka li ma doon jël moo tuuti waruma war a jël 100 mais maa ngi waroon jël 400 maa ngi waroon jël 1000 su boobaa état mooy yokk ab délai ngir xam ne kon li des ci moom la desee waaye desewut ci booy yi xam nga lan moo bon bu fekkoon ne booy dañu leen a wax ne leen 3 mois yi na ngeen ñëw uti kayit kenn du leen jàpp waaye nag bu jàllee duñ may kenn nangam dara booy tëdd seen kër ñëwuñu ba 3 mois yi des 10 jours booy yi bëgg a rëgloo dañ leen ne yéen kan mayoon nañ leen délai yéen a ñëwut waaye loolu amut boo gisee image yi chaque jour yaa ngi gis fi ñuy utee kayit booy yaa ngi fa ransaloo rangoo xam ne tellement ni muy guddee kenn du xam nu mu toll nga xam ne ñëpp jug nañ kon pour ñëw léegi nag bu fekkee ne ñoom administration bi moo organisé wut ni muy liggéeyee mu war a jël 300 di jël 100 bu 3 yooyu may matee xamal ne du ci booy su boobaa administration bi ak état danañ yokk délai yi ngir booy mën a àggale li ñuy def. mais ba tey ñu des ci jakartamaan yi ndax nee nañu ñenn ci ñoom nee nañu ñin war a recevoir maanaam cag-cagmaan yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkat jakarta ñi def transport bokkuñu te état bi ñim recevoir mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo di président cag-cagmaan yi. ñoom ñaar bokkuñu li nga xam ne moom moo di secteur. non benn la. ñii dañuy livrer expliquer foofu. ay transporteur lañ. ñii dañuy livrer. ñii di yóbbu ay nit. waaw kay bokkuñu nag ci maanaam bu fekkee ñii livrer booy xool ñoom ñooy ëpp koppar te ñi nga xam ni ñoom ñooy dawalkat jakarta. non ñoo ëpp koppar lu ci mën a xew. boo ñoom ñëpp ku ci nekk am nga 28000 li nga war a fay. ñoom ñëpp. moo xam kee bu yëpp day laaj 5000 kii yëpp 2000 wala kii laaj 1000 francs boo xoolee cag-cagmaan yi ay 300 la ñuy demee ay 500 non bu fekkee ñi nga xam ne ñoom damaa jum naan cag-cagmaan yi sax ñi dawal kii nii jakartamaan yi ñi nga xam ne ñu yóbbu transport nit ñi ñooñu boo xoolee ay 300 500 la ñuy fayeeku demoon nañ reportage Mbàkke ñu wax ñu ko mais bu fekkee ñi nga xam ne ñoom ñoo di cag-cagmaan yi mën nañoo am 5000 ay 3000 ci benn livraison donc mën nañ koo am mais sëñ Cheikh ça dépend ci course bi nga am nu mu toll ça dépend ci course bi xam nga yow mën nga jël course jëmoo fu sori mais doo fay 5000 francs bu fekkee fi nga jëm 300 mais 300 ngay fay bu fekkee fi nga jëm 500 la bu fekkee 1000 francs la ngay fay tey boo jëloon benn livraison ñu ne moom moo fay ko 5000 ma jël ko ne ko yóbbul ma nangam rompo suñu Cheikh Saliou am na ko fa tax di la xaar est-ce que dinaa ko fay 1000 francs mais 300 la koy jox kon mbir mi ajul fenn mi ngi aju rek ci ki nga yóbbu fan la jëm ak lan ngeen waxaale mais est-ce que jaaduwul woon tamit ñu maanaam ñu recevoir président xam nga président yi bokkuñu président cag-cagmaan yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy livré waaw ñoom ñaar bokkuñu te nee nañ cag-cagmaan yi président cag-cagmaan yi lan livré lan woo non xam nga la man li ma gëm mooy képp koo xam ne wax ci mbirum deux roues ñii buñ demee lañ fa wax da ngay xool ndax sujet yi ñu abordé ci kanam ministre bi ndax gis nañ suñ bopp la gisuñ suñ bopp mais nag boobu ca dawalkat jakartamaan yi gis ñu seen bopp est-ce que ñoom di manifester waaye itam di wax ne délai bi dafa gàtt est-ce que ñoom organisé wu nañ ba am ay président am association yoo xam ne ni ñu formé woo baax na ba bu état di woo mën a dem directement ci ñooñu woo leen est-ce que def nañ noonu xam nga état dafa am nu muy doxee état du jëm ci benn secteur di dem fekk ni ci mbedd mi woo ko fekk nga déet day xool secteur bi ndax organisé woo pare bu organisé woo am mbooloo mu xool ñene ca bopp ba mu toog leen wax ak ñoom ñooña gaaral ko la nga xam ne mooy yittewu secteur boobu état jël ay ponk ñooñu dem jàllale ni la état doxee su fekkee ne cag-cag yi maani am nañ ay association am ay président mais ñooñu dañu affiché wu wane seen liggéey bu ministre bi war a wootee ñoom danañ dem bokk ci ñi rencontré ministre bi parce que état buy woo it noonu lay mën a doxee soobaa li ñu fay yóbbu li am solo mooy nañu fexe ba man de ñi ma gis ci garage yi ci secteurs yi ñuy wax ak booy la ñuy wax yëpp ak la ñuy wax ak ministre bi yëpp intérêt booy yi la ministre bi dañoo bëgg fii dafa xat may ñu dem fee ñu dem ministre bi lii kat ñu ngi ci laaj nangam te wuñ cee fayee ko ñun ne loolu ku la ci laaj fay bañal somme bii ku la ko laaj àggu fa nangam la yam loolu booy bu demoon loolu la fay wax te man président yi ma gis ñu teewal booy ca barab ya ci ministre bi wala ci administration bi loolu lañ fay ñaan loolu lañ fay kaasal booy yi te ba pare lépp loo xam ne wax nañ ko mu yenu maanaam état nangul na leen ko ooy le problème xam nga problème mooy bu fekkee ne moto yi borom bi ko moom daf koo sàcc wala moom liggéey tax ko cee jóg ku ko woo ci yoon moom day indi ay njuj njaaj te loolu moo tax a jóg defar gi ñi nga xam ne bokkuñ ci ñu sepp leen ci parce que ñoom seen sécurité moo ci nekk xanaa ko mën a Jakarta
yow bu amee ay këyit tey ku sàcc sa Jakarta mënu ko jëriñoo parce que say këyit moo ci nekk te pour mu bëgg koo changé faaw mu ñëw ci yow indi sa carte d'identité wala dara ak police la muy laaj pour mu mën a xam ne moom effectivement lii moom mooy borom kon benn njëriñ ak noonu beneen bi mooy dana wàññi agressé bi ak sàcc gu métti gi parce que yenn saa yi Jakarta jël la dem ba yàgg mu am nu mu def wala kenn romb la nga yor dara mu këf ko daw ak moom su fekkente ne si yàlla doon lépp tegu ci yoon am na loolu bëri am du amati beneen bi mooy étranger yi nga xam ne ñu ngi ci biir secteur bi mais yàqu ko yaxeet sénégalais am nañu sens ndax kayit yi ñu lu laaj kenn mënu ko am ku dul sénégalais su boobaa ñoom la ñeel ñoom kase ñu am kayit yooyu ngir seen secteur boobu gën a ñoom gën a yëwén ba lépp loo xam ne daan na ko xajamal jóge ci kon booy li ma leen di ñaan mooy ñu am yeewute te muus te xam ne ñii fi nekk seen yokkute la ñuy wër lu leen développé seen secteur lu développé seen dund ak lu ko changé moo leen tax a jóg nañu profité ci occasion bi 3 mois yaatu na ñu dem uti xaalis 28000 bëriwul dem fexe uti ay kayit yu légal mën a tegu ci yoon kenn du leen sonal ci dara ñu nekk seen jàmm parce que mbir na bu fekkee li nga yor nga bëgg sa teraanga yaa ko ciy am fexeel ba lépp luy tax nga gën a mën a ñoŋ gën a mën a nekk sécurité nga jóg taxaw ci loolu moo gën lépp loo xam dala yàqal wala loolu indi jafe-jafe sa secteur bi nga nekk. ba tey ñu des ci actualité gis nañu fan yi CENTIF génn benn rapport waaye itam ñu gis benn boo xam ne moo njëkk a génn boo xam ne foo la ñu ciy tudd turu ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom waaye original bi moom cité wul benn tur waaye itam dafa wax ni lu toll 125 milliards yoo xam ne jàpp na ne ay looxoor da cee am waaye itam ñëpp jàpp ne xel yëpp dem ci ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom naka nga gisee rapport boobee. ak itam moo tax ñu njëkk a génn faux rapport boo xam ne day cité Farba Ngom. mbirum reddition du compte ñun ñëpp. Sénégalais yëpp. dafa nekk demande sociale. Sénégalais yi ñoo ne. ñun gis nañu ne état bi fi nekkoon régime bi fi nekkoon ku ne xam na ne li ñu yoroon ci alal ci ñoo xam ne avant ñuy nekk dara yoruñu woon dara ak bi ñu nekkee ci régime pendant 12 ans li ñu yor ci xaalis bari na bari goo xam ne kenn ko ci salaire am may amut mais ñu gis benn nit koo xam ne amuloon poste kenn falu ko woon géwélu président la mais li mu yor ci alal. nekkoon assemblée nationale. mais bu nekkee assemblée waaw bàyyi ma ñëw. bu nekkee assemblée nag assemblée mais da ngay dund da ngay joxe dépasse. da ngay fay da ngay am kër. Farba Ngom li mu yor ci alal. ci loolu nga jàpp ne kër yooyu loolu ñu ko daan fay nga jàpp ne kër yooyu ci benn business. te mënul nekk dama ne même ci créé business. dafa am revenu boo xam ne. ci xel dafa yënul maanaa. mënul màggee mënul gaawee noonu. dafay am opportunité yoo xam ne li la koy may par exemple ñu ne yow kat citoyen sénégalais nga. am nga droit am lii waaye lii nga am da lay wóor ne jege goo jege nguur xaritoo goo xaritoo président nekk gu ngeen nekk benn moom ci nga profité pour gagner lii nga am te yow nga nekk sénégalais comme ñëpp est-ce que loolu yoon la non yow même bu fekkee yelloo nga ci dara dëgg la yelloo nga dara yow en tant que sénégalais am ko mais nag am maa yow jege gi nga jege état war na tax yow nga gën yeneen sénégalais yi nga xam ne jegewuñ ko nekk gi nga nekk xaritu président tax na nga gën ngay privilégié wu ci loo xam ne sénégalais lambda bi nga xam ne yow lépp loo def ñu ngi koy def ëppale woo ko dara booy fay impôt mi ngi fay impôt ngay participer ci développement wu réew moom muy participer ci développement wu réew ba pare yow ngay bénéficié wu ci président sama góor la président sama xarit la président sama nangam la te tey lu ñu dara ba ciy gagné ay multimilliards mais lu yoon léegi loolu ci kaw loolu Farba Ngom ak ñeneen ñu dul moom Sénégal yëpp amu ci kenn ko naan diw dafa sàcc mu koy sikki sàkk yaa ngi dégg kon rapport génn tudd ko mais benn rapport dafa wax globalement loolu amul sens li am sens mooy man kay ñii dañoo yeex reddition des comptes lu sénégalais laaj la lu ñu yàkkamti la lu jot la ndax faw nag ñi fi nekkoon seen xaalis bi ñu yor ñu wax ñu fan lañ ko jëlee beneen bi mooy li jaar seen loxo ñu voté comme ay budget pendant 12 ans lu ëpp te 40 000 milliards francs CFA ñu jox leen ko comme budget ñu war ko defar Sénégal fan lañ ko dugal fu mel ne Touba gii tey 45 milliards yi wax ne def nañ ko fii ci pour affaire assainissement mais fan lañ ko dugal parce que dafa am loo xam ne dafa yënguwut maanaa sob bu toll noonu mënul génn cim réew ñu ne def nañ ko ci réew mi te mënoo fexe ba xam fan la nekk cim réew dama wax ne buñ ne laa ba ma la ñu ne président Macky Sall liggéeyoon na mais président boo xam ne yow pour nga xam ne liggéey na da ngay taal sa oto fii dem ba Dakar loolu gis lim liggéey est-ce que am na kon non xaaral ma dama ne
bu ñu laa président wax nga ko fal pour réew mi yëpp pour réew mi yëpp yow nga taxaw ne président boobu di liggéey na man la lu liggéey nga ne ma da ngay taal sa oto dem Dakar kon kay échec am na. bu fekkee pour ma xam lu liggéey kay président am na lu mu fi liggéey. non danañ ci ñëw. dama ne. président pour nga xam lu mu liggéey ak foo mën a dëkk ci réew ma nga nekk waruloo taal sa oto di xool lam liggéey fi nga toog nga ko war a yëkk développement ci réew day fekk waa réew ma ba ku nekk fa nga ne ak loo gën a sori fa nga dëkk ci réew ma kon bu fekkee ne nag loolu mandat bu ñu leen joxoon dafa am ñenn ci ñoom ñu ko aakimoo bu ñu leen joxee 100 milliards danañ ci réew mi la jëm ñu damm ko ci digg bi def seen poos bu fekkente ni si dañoo am xaalis bu ñu leen jox biti réew pour Sénégal moom ko ñu am fuñ ko randal seen ron lali créer benn faux entreprise créer ko non di ca jaarale xaalis def balancement capitaux ngir mën a rawale mais loolu di leen foog nañ koy bàyyi noonu rek mu xëy di wéy Sénégal di bëgg a dee ñenn di dund di neexle di am dundu gu teey dundu gu naat ci kaw jooju jamono Sénégal yaa ngi bëgg a dee amuñu lekk amuñu naan loolu fu mu tege loolu état bu dëng moo koy def loolu bokk na ci révélation bi tax ndaw ñu jóg ngir sensé loolu kon nag bu fekkee ne fal nañ Bassirou Diomaye Faye ak le président Sonko le président Bassirou Diomaye li war mooy ñooñu ñu xamal leen ne la woon wonni na lii mënul continuer faw ngeen ñëw rendre compte faw ngeen ñëw wax ñu lii ngeen yor te fekk moomu leen ngeen goqi ko delloo ko ci askan ndax ci askan ngeen ko jëlee. moo tax c'est normal mbir mi commencé dafa yeex. man de fi ne nii. amul benn rapport bu génn dut baaraam Mame Mbaye Niang ma ci sikki sàkk naan nu maa nekkee wala benn rapport bu génn dut baaraam Farba Ngom may sikki sàkk naan nu maa nekkee. wala benn rapport bu génn léegi loolu wax noonu fan nga ko teg. fa ma ko teg mooy seen am-am. seen am yoo xam ne ay Sénégalais la seen am ay fonctionnaire d'état yoo xam dañ leen jël nekk ay ministre nekk ay DG kii moom nekku sax dara yéen wut maanaam seen am bi ñu amee ko ci ay alal ci ay milliards sëñ bi dañuy waxante dëgg dama ne da ci am ñoo xam ne waxuma la ñuy dépassé ci liñ leen di fay mais lañ leen di fay bu ñu ko doon jël di ko teg noonu nii te duñu ko laal pendant 15 ans 20 ans lii ñu am mënuñ ko ci am rawatina yow ngay dund di lekk di naan di dimbale di jox say xarit ba pare yow nga bëgg am loo xamante ne si boo liggéey téeméeri at mënoo ko am nga bëgg ko am ci pendant fukki at ak ñaar loolu mooy nag loolu kay li muy kenn wératewul ne kii dafay sax ci xaalis réew mi ba pare ànd see complice ci ñi nga xam ne ñoom mag nañ ci bokkal ak ka ko fa teg bu fekkee ne ñoom am na ñuy dundee caaxaan yu mel noonu nii sénégalais yi jëlee leen fa am ñu jub ñu ñëw lay yoon mooy ñu woo ñooñu ba ñëw ñun leen goqi leen li ngeen jëloon moomu leen ko delloo leen ko ci loolu la gaa yi nekk te Farba moom nga déggagu naa mais du moom de kese de ñi mu kii bari na de dangaa foog ne coow li gaa yi doon coow ak mbël ji commencement bi neen la woon dañ ko def nii rek pour dañ ko bëgg a def parce que ñun alerte xam nañ fi ñu jëm diw kaay nga yuuxa ndax moo bëgg a rey te kaay yow la ñuy wax kaay rek nga ne wut sama damay rey yow koo xam ne yooyu baax kenn diw la fëstale waxuñu dañu lay rey dañu la kaay dong rek nga yuuxu buy mag may rey wax leen ci bu mi ngi may rey yow loo xam da ngay xamuñu ko ba tax nga jàpp ne sa kaay gi daa am na ci gannaaw kon nañ bàccaaxaan gis naa ñu ciy wax gis naa waa TFM waa kër na kër yenn médias yi mais li jaaxal ñëpp mooy maanaam bu APR rapport bi njëkk a génne waaw maanaam dañ ciy cité turu Farba Ngom waaw alors que maanaam li nga xam ne moom mooy rapport original bi tudduñ ci benn tur loolu kay moo jaaxal mbir ñu njëkk a génn rapport boobu ba doog génn beneen dama ne jeexal nga wax da nga rapport original kon nga jàppal ne bee moom du rapport waaw jàppal loolu rek jàppal ne bee kon bee du rapport mais 145 milliards ci boppam li tax nga dégg ministre bi ci ndigalu waa nangam finance yi ne dañuy sàkku ñu lever immunité parlementaire am pour la ñu def loolu am moo amul kon kay la ngeen tuddee faux rapport lii jox na ko dëgg mooy sax gi ñu sàkku ñu dindi immunité parlementaire am ndax su fekkoon ne amul fenn fu ñu ko cité ci mbirum 125 milliards yi wala ci mbirum blanchiment capitaux kon doo dégg ñu ne ñu ngi demandé ci député bi di Farba Ngom ci assemblée mu lever immunité parlementaire. kon nag mën nañoo bu ñu gisee loolu mën nañoo jàpp ne rapport bi njëkk a génn kon. dama ne yow. léegi pour nga xam rapport bi dafa faux wala du faux. xoolal ci information bi am après mooy lan. mooy jëmmi finance ñoom. ñi ñu dénk mbir moom yi. jaar nañ ci ministère de la justice pour mu wax assemblée nationale mu sakku ci député yi
ñu lever immunité parlementaire u Farba Ngom mii parce que dañu koy tudd ci 125 milliards yoo xam ne dañ ko gis mu jaar ci ay compte yoo xam ne ay faux la parce que ñu créé ay sociétés yoo xam ne ay faux la kon balancement la capitaux la ndax CENTIF loolu mooy liggéeyam mooy ki nga xamante ne si xam nga dañuy jaawle ñaar rapport bi il faut ñu xam ne lu rapport bees rapport bi jàpp 2023 la woon ci nguuru Macky Sall la woon daa bokk ci rapport yi nga xam ne Macky Sall daf ci tegoon seen joon jox daf ci jëloon coon jaam teg ko ci ndax Macky Sall taxaw na fii mu ne yaa des rapport yoo xam ne moom moo jël coon joon teg ko ci rapport Farba Ngom da caa bokk parce que Farba dafa jegewoon Macky Sall boo gisee bu ñu déclassifié benn foo rek Farba Ngom mën fa am lu kenn amul jege Macky Sall moo ko waral boo gisee ministre yi ak DC yi daw ci gannaaw Farba Ngom ñu bëgg ñu fal leen ak ñu bàyyi fañ nekk Farba Ngom jéegoon Macky Sall moo ko waral Farba Ngom bu mënee créer société di fa def blanchiment capitaux jéegoon Macky Sall ko waral kon tey bu fekkee ne seen biir rapport boo xam dafay laal Farba Ngom du mujj fenn faaw ñu ci di changé am ñeneen ñuy jubali ñëw mën koo gën a jël loolu dëgg. mais est-ce que jàppoo ko itam li nga xam ne moom mooy règlement de compte. non règlement de compte amu ci. amu ci non reddition des comptes moo am. reddition des comptes waaw. règlement de compte amu ci. Farba Ngom dégg nañ ko ci benn émission mu wax ne moom amul luñ mën nañ ko jiiñ lu nekk ba mu def sàcc ak luubal wala détournement mais li nga xam ne loolu lay liggéey mooy wàllum courtier bi lépp loo xam ne te courtier ñëpp xam nañ ni muy doxee. waaw loolu lijjanti lu nekk am nga ci commission moom ay commission ci la amee li mu am li non mais am na loo xam ne corruption du commission am loo xam ne corruption la bu fekkee ne Farba Ngom dafa jege Macky Sall ñu war a joxe benn marché Farba Ngom jël marché bi defuñ ci appel d'offre mais mu nekk marché yaa ma neex ñu war a lancer appel d'offre lancer appel d'offre mu nekk marché bi yaa ma neex mu gis benn waayam fee war ci am nangam % jël marché bi jox ko moom mais loolu corruption la dañ ko corrompu moo tax mu jël marché bi defu ko appel d'offre xanaa mu jox ko ki nga xam ne yónnewu ko kon buñ laxasu rek di jaawale corruption ak nangam son non moom commission la wax. courtier ku ne xam ne corruption courtier ku ne xam ne ni muy doxee. courtier moom loolu jënd lu ne am nga ci commission nag. courtier bu légal. xam nga courtier bu ñu jaawale dama ne corruption ak nangam beneen son bi waaw corruption ak nangam son boobu yi bu ñu ko jaawale yaa ngi commission parce que tey bu fekkee ne Farba Ngom jege bu mu jege Macky Sall moo waral bu ñu waree jël marché boo xam ne ëpp na 2 milliards dañu war a def appel d'offre Farba Ngom gis benn waay ci gannaaw ci wet gi xam ko ne ko man kat am naa possibilité marché bii ñu jox la ko waaye ci kaw nga jox ma nangam % waa ji bu ko joxee corruption la dafa corrompu pour mën a am marché boobu mais amu ko ci légalement parce que dafa war jaar appel d'offre loolu bu fekkee ci loolu bu fekkee noonu demee Farba Ngom war nañ ko topp parce que dafa dañ ko corrompre pour mu joxe marché bi koo xam yëngu ko. ndax commission. ndax commission kon il faut ñu bay jaawale ñaar ki nga xam dafa nekk ne légalement jegewul président privilégié wul maanaam profité wul ci jéegu mu jege président pour am loo xam ne waru ko a am bokkulu kooku mën nga ne ay commission lay am ci li muy am ci marché mais tey ñu war a am marché boo xam ne ñu ko def appel d'offre yow Farba Ngom nga jege Macky Sall tax yow ñu jël marché ba nga jël ko ci sa mën-mënu bopp sa pexey bopp jox ko diw te yelluwu ko ngir la nangam % ba nga cay am loolu corruption la loolu rek war nañ ko ci topp mais dafa romb loolu Farba dafa mu ñoon xeeb loolu bu leen fàtte ne Farba Ngom sàcc nañ këram milliard bu manqué téeméeri million 800 et quelques millions 800 jëm jigéen 900 mais sëñ bi loolu mooy lan xaalis xobet ci kër lu jege milliard mais yéen a ngi xaar lu mel noonu mais boo ko ñoo ko déggandoo ñu Farba génn weddi mbir moom ba tey non mbir moom Farba du ci weddi far xam nga am loo xam ne loo xam ne ñëpp xam nañ ne c'est une waaqia la ñëpp wax ci ba loolu jàll Farba lu mu ci weddi lu mu ci dëggal mu mel na sax loolu la fa nekkoon ëpp na lool ndax waa ji dana dafa jël li nga dafa jël rek ñëw lim di ko daj ñu jël ko kon Farba Ngom mënul lay ci ne man kenn mënu maa topp parce que dénkuñu ma li dénkuñu ma dinaa sax APS yi loolu la ñuy wax Farba Ngom kenn dénku woon dara kon kenn mënu ko topp déedéet CENTIF lu njëriñam y a des personnes yoo xam ne dénkuñu leen dara te CENTIF mi ngi def ay rapport di ko jébbale CENTIF est-ce que moom ñi ñu dénk dara la mu ko tax a jóg non am nañ Cour des comptes boo xam ne moom mooy vérifier ñi nga xam ne dañ leen dénk xaalisu état pour ñu war a liggéey état ñu xool lañ leen di jox ci dépasse est-ce que ña ngi koy def ñu ko war a defam déet bokkut ak CENTIF bi nga xam ne ci blanchiment de capitaux lay dox koo xam ne dugg na ci banque te yow banque yow amuloo droit jékki-jékki yóbbu fa benn somme 5 millions
te musuñ laa xam ci benn travail bu la may nga mën a amandoo song 5 millions. xanaa ngay def par ndànk nii rek ba xëy am ko mais nga ubbi compte lii tey yow suñ Cheikh. wala suñ Fallou mi wala man mii. jël 5 millions yóbbu ko banque. boo demee banque taxaw defal la da nga indi ay leeral. parce que. wala mu boole laa seen waaw. dañuy wut blanchiment capitaux mën a jëm ci ay affecté ressources. mën a jëm ci yeneen financement ay yoo xam day jëm foo xam ne baaxul. moo tax Farba Ngom bu fekkee mënu ko jàpp parce que dañ ko dénkoon nangam. mën nañ ko jàpp parce que créé nañ moom ak diw benn société boo xam ne faux société la ngir ñu fay jaarale xaalis buñ bëgg a def seen ay poches. loolu moo dëgg. seen tif mboolem média bi nga xam ne sax média wu gaa yee la opposition bi lañ. gis naa chroniqueur yi ak yenn journalistes yi lu ñuy wax mbir mi ka ragal lañ mbirum politique mais seen tif moom ku ne xam ne du ay caaxaan. kon ñoom nangu nañ ne kon seen tif du mbirum politique. bépp rapport bu mu génnee bu dëggu la ndax ñi dafa nekk ñàkk caaxaan lañ benn mooy rapport bi moom rapport bu bees nañ ñëw foofu rapport bees du rapport 2024. président Diomaye 2024 la falu rapport bi rapport 2023 la nañ xam loolu. dafa bokkoon ci magi tegoon coñjam. waaw léegi doxuñ ko woon yoonu dëgg ñëw jël ko di ko doxal maanaam mbirum politique man ba caaxaan baaxul Farba Ngom dana wuyu ji. Farba li tax ñu bari jàpp ne mbirum politique la Farba du moom kese moom lañ tudd ci rapport boobu tudd nañ ci Tahirou Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Mahmadane Sarr mais au-delà de mbirum Mahmadane Sarr gisuñu ñu woo ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr tamit. non dama ne jékki-jékki rek cible Farba. non dama ne yow buñ ne ñu jékki-jékki cible Farba da nga xam nga la moo tax Farba gën a siiw parce que Farba dañu ne ñu ngi sàkk ñu dindi lever immunité parlementaire loolu moo tax yow mbirum Farba na ci léegi moo tax ñu xam ne Farba war na wuy ji war na dem leeral mais ñi nga xam ne amuñu immunité parlementaire kenn mënu leen joxoon instant bii nii kañ ngay xam ne ñoom impliqué wu nañ ci mooy bu ñu demee ba commencé auditionné commencé enquête yi commencé woo ak di convoqué mais Farba instant kenn wala convoqué nañ ko dañ ne rek ñu ngi sàkk ñu immunité parlementaire am bu fekkoon ne am na ñeneen ñi ci bokk nii te duruñ seen tur bu fekkoon ne ay député lañ da nga dégg bu ñuy wax ne Farba nañ dindi immunité parlementaire am da nga dégg ñu tuddaale Tahirou Sarr nañ dindi immunité parlementaire am mais problème mooy Tahirou Sarr amul immunité parlementaire kon moom bu ñëwee bay woo man nga bañ a dégg turam instant bi nii mais xaaral bañ commencé enquête yi Farba bi nga xam moo am immunité nag ñoom bu ko defee mën nañu sa police judiciaire nañu dindi kii bi nangam immunité parlementaire pour ñu mën ko auditionné loolu moo waral nga dégg tur yu gën a fës mais bu kenn am sikk sàkk ci ne mbir mi mbirum yoon la mbir la moo xam ne daray règlement ko to amu ci. daray politique amu ci amul single. loolu du neex a gëm de Ousmane Sonko fii la taxaw. waaw foofu la nga xam ne moom mooy Fouta wax ne. mais Ousmane Sonko l'homme bii mooy mujjub élection am. loolu menace la tamit. mais l'homme le plus renseigné dans ce pays après président mais c'est président Sonko bu fekkee yàlla dogal na information yi xam na li xew te président Sonko bu leen fàtte li muy wax ni wax ko parce que dafa nekk premier ministre dafa am information yi mais kenn taxaw doon def révélation que diw nangam dina am te boobu opposant la ma nga Assemblée nationale est-ce que loolu dafay tekki ne kon moom bu li amee rek mën na ci gannaaw boobu yoru pouvoir de même méttitu réew mii taxoon na mu lim ko ne 2021 dina métti 2022 dina métti 23 dina métti 24 dina métti yéen ko Sénégalais waaye caaxaanu ñi yor réew mi ak ñàkk a bëgg réew mi seen ñàkk patriotisme waral na loolu lépp dana am est-ce que kon bu métti rek da nga koy teg moom ne ko yow la déedéet du loolu il faut nga xam ne président Ousmane Sonko yàlla da koo may goo xam ne fi ne di nga ponkal di xalaat li war a xew 2060 fi ne président Sonko bu nga toogee mën na la ko wax maa la wax lii li war a xew 2060 bu la nangam dana ci aw boobu nga bind denc te xam ne fekkee na la si dund gi bàyyi genre nit boobu la nekkoon na lépp lu mu rafetlu rek kene moom bu loolu excès moom mooy responsable non yàlla moo ko may xam-xamu ñi def ak ñi defut kon su taxawee mu ne diw bii mooy dernier politique am na xam-xam bu wér kene kii lu ba ne al réew mi te yoon dina ko topp parce que loolu al réew mi yoon topp la loolu du neex a génne ci bopp nit ñi Ousmane Sonko nekkul ci ginnaaw moom. non dégg nañ Maître Amadou Sall. d'ailleurs moom sax nekkul avocat ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. mais dégg nañ ko foofu la ci TFM mu wax ni. waaw dossier bi maanaam purement politique Ousmane Sonko ba cité ci li ma wax léegi. dolliwaat ci que ni
Ousmane Sonko dafa bàyyi ba jël ay juges yu boppam wax ne ñii. non duñ ay juges yoo xam ne. moom maa ngi dégg dañ ko yàq sax indi ay juges yu maa ngi dégg ñuy wax loolu dañ ko yàq président Sonko musul taxaw ne damay teggi suuf si Macky Sall fal suñu ay juges non amut. déedéet moom dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay complice di jàpp ci Macky Sall di ko def ay sale boulot danañ leen fi jëlee teg fi ñoo xam ne dëgg rek moo leen ñor ñu àtte dëgg loolu mooy dëgg. bu dee politiciens yi nga xam ne ñoom dañ daan mos bokkoon ci ñi nga xam ne daan toog ci wetu jëlkat yi buñ jëlee jël bokkal leen mais ñooñu kay dañuy wax yëpp mooy la enseigné. mais Amadou Sall avocat. Amadou Sall avocat la mais dana mos léegi opposant daana mos jamono Macky Sall waaw dana mos kon kooku lu muy waxee loo xam ne day jàpp ne kii nga xam ne moo ko yàqal mos googu lu koy fëfëri xam nga président Sonko politiciens yu njëkk daa am gis-gis bu ñu am ci moom dañu ne kii lu mën a xew mu baaxul lu tax parce que moo nu yàqal suñu noos ga loolu rek la du ñee baaxul parce que bëggul réew mi du ñee baaxul parce que jubul du ñee baaxul parce que nekkul koo xamante ne si ku am xam-xam la déedéet baaxul la ñuy wax parce que ñoom moo leen yàqal seen noos ga seen caaxaan yi nekkoon di ko def ci réew mi mais kooku mën na xëy bis nga jàpp ne ñu jël acte boo xam dafa aar Sénégal moom mu cee wax ju rafet ku ci séntu te du am. ba tey ñu des ci mbiru Farba Ngom gis nañu ki nga xam ne moom moo di Doudou Wade nekkoon PDS mooy wax na nag mu mel ne topp gi nga xam ne ñu ngi koy topp Farba Ngom moom d'accord ci ndax nee na am na 1000 milliards yoo xam ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon na ko wax ne gis nañ ko ci benn compte kon nag loolee la war a topp bàyyi lii nga xam ne léeragul ne ñu ngi koy toppee ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom. man damaa xamul ñooñu ba yan nopp la ñuy déggee. ci naka man ñooñu seen déggin xam nañu koy juutal xaw ma ñoom dañuy juutal seen déggin yi sànqaax dañuy juutal déggin xam nga président noo xaaral président Sonko def ne buñ leen waxee ne am na compte boo xam ne 1000 milliards ma nga ci da ngeen ko gëm noonu la ko posé est-ce que buñ leen waxee ne leen am na compte boo xam ne 1000 milliards ndax loolu jaam na daal di jàll pour xamal ne gravité wu ñi fi nekkoon li ñu doon def yaa ngi dégg. mais Ousmane Sonko wala ne compte am gis nañ compte boo xam ne 1000 milliards. mais ni ma la wax ni mooy li am man loolu la ko wax. kam na nga léegi après yow bu dee politicien moom. yow ni ngay déggee moom day juutal déggin wi bu fekkee président Sonko daa la jub. politicien bi. moom dafa am nopp yoo xam ne du nopp yu baax. yuy dégg duy dégg yiw. moom day juutal mbir mi déggin wi. pour manipuler askan bi bu loolu jàllee mais compte bu am 1000 milliards. CENTIF génn rapport jébbale ko ñu war a mu aju ci 125 milliards xam nga 125 milliards mooy lan loolu bari na de li man bari na de. bari na moom ci njàng mi. ci faj gi ci forage wala ci wàllu ndox mi. lim ci man bari na lool fu mu dugg du fa digg jàmbat 125 milliards. waaw loolu ñu koy topp est-ce que ku la wax ne du ñëw ci loolu après nañu xam ne kon lii mbir mu dafa am tàmbalookaay. lële xaalis bu ñu gis ci compte. xam nga tey nekkuñ kër yi ba ne yow ko sa xaalis mu ngi ci compte bi daa bari kaay wax ñu noo ko amee non non xaalis bi li muy bari faw rapport génn buy wax ne yow kat rapport bii épinglé na la kon ñu ne kon de diw xaalisam bari boobu mënu doon ñàkk parce que rapport bi moo tax mu duur ko baaraam mais bu jëmoon ci benn compte fekk fa ñaari junniy milliards laa wax ne ñaari junniy milliards mun ñoo xëy jëw jàpp la denc la ci kaso bi. jëm jàpp non parce que liiru kër yi moo naan yow sa compte bi gis naa ci 2000 milliards kaay wax ñu foo ko jëlee ok subaa mën nañ ñëw laaj la foo jëlee xaalis bi mais Doudou Wade xam na ne yow gis nit moom Doudou Wade muy Yirim muy Birahim Seck muy Moussa Diop même nga gis ci compte 1000 milliards taxul nga maa dem jàpp borom compte ba ñëw tëj ko faaw nga xaar rapport bu ñëw épinglé ko nga mën a wax ne kay lii moo mën a nekk parce que 1000 milliards wut mën a nekk kon diw su ko rapport bi duutee baaraam wax na dëgg ndax compte am bala ca nekk jaaruwut loolu moo mën a nekk. bu fekkoon ne kii lañu la mi ngi fi ba léegi ci la ñu attewoo mën nga ne ki nga xam ne compte am dafa am 1000 milliards dañuy dem jàpp ko jëlee ko ñëw ne ko foo jëlee 1000 milliards yi mais kii nag moom même boo gisul ci compte am milliards waaye gis nga mu am moomeel gu bari ba pare ñu tudd ko ci ab rapport bi kay ki ñu tudd moom lay yónni woo moom lay yónni kaay wuyu kaay leeral mais réaction kon ñoom bu ñu jaxasee ak di manipuler askanu Sénégal gis nga mbir mi ay politique amu fi yoon moo fi am ak jub ak jubal ak jubbanti
il faut ñu xam loolu. mais jàppoo ne mbir mi dana bëri ñoo xam ne danañ ci taqee. ndax gis nañu ki nga xam ne moo di Farba Ngom. ñaari baat ñett mu ne maag yow jaaroon nañ fi jox naa la. sàngam non waaw oto xam nga Farba Ngom mais réaction yi ngay gis man du la jaaxale wu. non xam nga Farba Ngom. moo tax ma ko sax dinaa la daa bëri ñoo xamante ne si. dañuy wax parce que jàpp nañ ne président Sonko mënul yàqal. parce que jamono jooju ñu ngi la doon mosal. Farba Ngom dafa taxaw mu ne moom jox na diw xaalis bu jaar ci moom sax la wax nag dañu ma jox mu indil la. kon yéen gëm ngeen ne kon Farba Ngom daan jot xaalis. daana joxe ma. pourquoi mu daan jot xaalis. waxul ne dama daan liggéey am commission de. xaalis moom yabal nan ma kay lan wax yabal nan ma indi la nangam fekk la sàngam. jeex na sàngam ak beneen bi mu ne diw jël na ma jël. fu ñu jëlee luñ jël dañoo fekk teg ko de. lu xool luñ jël moom dañ ko teg nit ki moom loolu jël dañ ko teg waaw jël na ma jël moom foo ko dégg mooy dañ koo teg wala ñu tàllal la ko buñ la ko tàllalee nga jël dañ laa corrompre. buñ ko tegee nga jël da nga ko sàcc te lu ci nekk yoon da koy tere nañ xool na ñaari ban lañ Farba Ngom def te moo ko wax nag wax na ne jox nañ ma indil la. wax nañ ma jël na ma jël. léegi nag bu fekkee dañ laa jox nga jël corrompe la. corruption la bàyyi corruption la corruption la. te corruption fu mu am kañ corrompe ko corrompe yëpp indi li war a daan. dañ leen war a beneen bi mooy. buñ ko tegee nga jël da nga ko sàcc kon nga lu ci am Farba Ngom mënu mucc. Doudou Wade ci boppam laa wax. nañu ba caaxaan yi te mooy. boo nan PDS moom Macky Sall. dama ne Doudou Wade ak. nangam Wade ak nangam mëlim sànq. Birahim Seck. nañu bàyyi seen dégg-dégg yi ñuy juutal. dama wax ne mbir mi kër yi amu fi. compte 1000 milliards nekk ci. te kooku rapport épinglé gu ko. mënul yomb nga jëy xëy ne ko rek gis naa sa compte 1000 milliards kaa ci kaso bi déedéet. bu fekkoon kër yi moo fi nekk. compte bu ñu gis 1000 milliards danañu woo borom ne kaay foo ko jëlee mais amuñu benn lu mën a permettre nit ki nga gis ci compte 1000 milliards rek da ngay jàpp ko ñëw déedéet boo gisee ci compte nit 20 000 milliards 40 000 milliards lu mu bari jaaduwul ñëpp xam nañu jaaduwul waaye faaw nga ne tekk ba gis rapport boo ko dul baaraam nga door na ko kaay goo xel xaalis bi kon ñoom bu Doudou Wade loolu mu wax xam na ne mënuñ koo wax na rek 125 milliards yi nañ dem ci 1000 milliards ba pare mënul nekk. boo dem ci 1000 milliards foo jaar ba ñoom ngay jaar nañu ko wax. 125 milliards yi nag dañ cee dut baaraam nit moo tax ñu sàkk ñu defee immunité parlementaire am. su ci loolu incha allah rapport bi wax. léegi dañuy des ba tey ci rapport boobu nga xam ne génn na ñu ngi ciy tudd koo xam ne mi ngi wóyee ci Mahamadan Sarr ñu wax ne moo daan luyee li nga xam ne nag moom moo di état bi ay oto ñu gis ci li nga xam ne nag moom moo di comptam lu toll ci 13 milliards loolu nag nekk ko yoo xam ne jaaxal nit ñi. Mahamadan Sarr nga wax. Mahamadan Sarr waa léegi Mahamadan Sarr moomu. moom dañuy dañ ko jox marché de. kan nga jox marché bi. dafa yor loolu ñu ngi ciy tudd Amadou Sall de. waaw man nga jeex na dafa ne loolu corruption. parce que li xewoon bu njëkk moo garaaw. diggante 2021 jàpp 2023. doomu président nga. góor président nga. xaritu président nga. kon war nga mën a am loo xam ne kenn xamu nu mu toll ci alal. dañuy fekk loo xam ne marché boo xam ne appel d'offre la war a dem yow kii sama waay la nga jël marché jox ko parce que pourcentage yaa ngi koy am corruption la corruption bu gaaw la kuñ ko kay dañ ko war a jàpp déjà ñu mandat dépôt jeex na c'est grave ça mais imagine toi sëñ bi ay du oto pendant 200 wala 300 nga bëgg ci am 13 milliards sëñ bi loolu yéen oto ak fu mu jëm. lan moo ci ëllëgu Amadou Sall. li ëllëgu Amadou Sall mooy. dañ koo corrompre. Amadou Sall lan corrompre wala Amadou Sall moo corrompre. non ki nga xam ne moom mooy gagné marché bi mooy am lu muy joxe ngir jox ko marché bi. kon Mahamadan Sarr ba nga xam ne kooku dimul proposé ko. non dama ne Mahamadan Sarr mi nga xam ne. moo gagné marché boobu. ci ki marché bi jaar ci moom. war na wuy ji leeral kii nan la def ba jot marché bi lan la teg sa loxo pour ñu mën ko jox marché bi. parce que bu fekkoonte ne si 13000 milliards yooyu. appel d'offre am na ci mais mën ngaa gis ko proposé 5 milliards wala sax 4 mais loolu du baax ci ñoom parce que kon duñ mën a def blanchiment de capitaux duñ mën a sàcc xaalis faaw ñu xool ki nga xam ne moom boo ko joxee day tax ci Sénégal lu ëpp la kee waroon a laaj ngir ñu mën ko jox parce que loolu da ko war a ndaggaat joxewaat ko ci suuf ka nga xam ne moo ko jox marché bi. mais loolu c'est grave kooku képp ko def
da nga war a leeral yi da nga war a wuyu ji loolu mooy dëgg. jërëjëf léegi dañuy daal di dugg dañuy ñëw fi nga xam ne nag moom moo di ci Touba gis nañu jamono ji li nga xam ne nag moom moo di coow li bari na lool ci li nga xam ne moom moo di mairie bu Touba ni ko Abdou Lahad Ka yore nga gis li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi ñenn ñi dëkk ci Touba réaction bi ñu ciy am dem bay laaj sax naan fal ki nga xam ne nag moom moo di Abdou Lahad Ka di dugal budget bi nga xam ne mi ngi dugg ci mairie bi muy 6 milliards yooyu noonu naka nga jàngatee mbir mi. li ma ko jàngatee la mooy jubal jubbanti bi. mooy dox rek mooy def effet. jubal da ngaa jàpp ne Abdou Lahad Ka ni mu yore woon maire bi normal. maa ngi ci ñëw kay. lépp dana leer bu soob yàlla. lu ci war a wax kay dañ ko wax. teg ko jàng bil ihsaan. dama ne. jubal jubbanti la jàpp ne moom mooy def effet. mooy dox ba agsi ci kër Abdou Lahad Ka. gis nga Touba. wax dëgg yàlla bu ñu déggee Adama Diop def révélation yooyu. xëy na moom la yàlla jaar na ci moom. mu wax lakk dégg ko. waaye ñu ko doon moomtu ak di ko wax bari na trop. ndax ak jaaxle gi mooy lan mooy ni nga xamante ne si moom la mairie bi yoree budget bi nga xam dañ koy woteel par an ngir mu war la liggéey biir Touba commune bi nga xam ne la jigéen yow da nga naan taximaan yi ay patente boutique yi CDT yi képp koo xam ne am na warloo mairie bi daf koy joxe parce que dégg naa ci kenn ci ñoom ci adjoint au maire yi yaakaar naa 17 adjoint au maire la tabarkalla yaakaar naa tuuti wudde mu ne moom li nga xam ne moom la état di jox comme budget mairie bu Touba matul 1 milliard nee na moom kon 5 milliards yëpp ñu ngi koy jëlee ci dëkk bi looloo de 5 milliards yi ñu ngi koy jëlee ci dëkk bi ci boo ci dëkk ci fan doo ko fekk ci benn kàmb nga lu xote ko ci nit ñi ci marché yi boutique yi charité yi taximaan yi ak réew mi mais ak ba pare doo ko delloo ci ñoom. mais loolu dama ne moo tax ma ne donc posé question ma ne borom xam-xam war nañoo génn borom xam-xam yi dëkk bi war nañoo génn ñu wax ne ndax lii lan la ci sëriñ bi wax maanaam jàngaleem sëriñ bi lan la wax ci nit koo xam ne dañ lay fay ngay lekk te lañ lay fay yow lëggéeyoo ko dégg naa ci kenn ci ñoom mu ne nit ñoom bi adjoint au maire yi dañ leen di jox gasoil dañ leen di fay parce que 300000 wala mën na ko jege wala lu ko ëpp ba pare ci ñoom kenn koo xam ne yaa ngi xëy liggéey si amul ndax ña nga fa gëj dippi ba ñu installé kii ba léegi. est-ce que loolu yem na maanaam sëriñ bi mbirum patente yi du addiya sëriñ bu wootee ñëpp dañuy dem joxe ci seen addiya loolu fee la nee la féete mais bokkut lu jëm ci mbirum mairie nga xam ne da ngay seere pour liggéeyal sa waa commune yow ñu jël 6 milliards la ko jox te 6 milliards yooyu amul fenn foo xam ne waa commune boobu muy commune bu Touba mënuñu làmb fenn ba daj ko fa du ngeen leeral wala boobu ngeen def ay sensé ay programme tamit dama jàpp ne sax erreur dëgg-dëgg mënul weesu pour yow ñu gis li nga liggéey da nga koy wax ñu doog koo xam mais loolu c'est grave. gisoo lim liggéeyam. non gisuma ko. gisoo lim liggéey non gisuma ko dama ne. erreur mënul weesu yow 6000 milliards yi la jox pour ñu xam foo ko dugal da nga koy wax loolu kay mooy échec total la ñu noonu. kon yow maanaam bu ma la déggee daal ni nga xam ne yore nañ ko mairie bu Touba jaaduwul daal. waaw dama ne la bu jaaduwul. loolu jegewut a jaadu. li ñuy wax kay mooy loolu du mën a nekkee ba pare ñu ci taxal sëriñ bi li ma gën a métti mi ngi noonu. mais li tax ñu tudd ci sëriñ bi sëriñ bi ñoo ko jox ab la. non kay dafa nànk. gis nga dama ko waxoon sama émission bële. nañu bàyyi di takkal sëriñ bi. nañu bàyyi di takkal sëriñ bi. nañu bàyyi di takkal sëriñ bi takkal sëriñ mooy lan mooy yow sëriñ da lay dénk ab liggéey wala mu jox la njëge ci benn mbir nga war a dem def lu baax def lu rafet ñu xam ne lii moo méngoog sëriñ bi yow nga ñëw def lu ñaaw def lu salte ba pare naan sëriñ bi ma sant li sëriñ bi bëgg day am li sëriñ bi bëgg day am kay loolu kenn werante wu ko waaye lan la sëriñ bi bëgg ndax doxin wu ñaaw wi ngay doxal ndax lekk wi ngay lekk alalu askan wi ndax loolu la sëriñ bi digal déedéet kon pourquoi nga def loolu ba pare bu ñu waxee naan sëriñ bi ma fi teg mais sëriñ bi ma fi teg dafa war a tax nga lekk alalu askan bi bu taxal sëriñ bi gis nga am ñoo xam ne dañuy mel ne koy tagg sëriñ bi dañ koy xaslu ba pare dañ koy taxal parce que yow mënoo ne yow sëriñ bee ma sant ma liggéey sëriñ bee ma jox ndigal ma def lii te ku ne xam na ne sëriñ bi du joxe ndigal ci lu dul lu rafet ci lu dul nu mu gën a baaxee du joxe ndigal mukk lu lor aw askanam yow nga boole loolu lépp def koo par naan sëriñ bee ma ko sant sëriñ bee ma ko sant
nañ ba loolu nañu def ñoom jéem a lay la ñu def te gën a ci sëriñ bi nga jëm yàlla njàngaleem sëñ Tuubaa dafa dàqonteeg kuy lor saw askan njàngaleem sëriñ Tuubaa dafa dàqonteeg kuy lekk lu lewut te lekk lu lewut bokkoon ci la koy dëggal mooy mairie bu Tuubaa ñu lay votel ya budget chaque année 6 milliards kenn ci ñi nga xamante ñooy adjoint au maire yi wax ni état bi PACASEN li muy joxe te seen réalisation yi nga xam ne am na ku ma dégg muy wax naan réalisation yi maire bi def na nangam làkk def na nangam mais réalisation yëpp boo xoolee PACASEN la te PACASEN bu la joxee daf lay wax sax fi ñu koy dugalee fi ñu koy def ci wàllu santé ci wàllu njàng ci wàllu wax nangam am na ku ma dégg ci xam-xam bu wér mu ne 2017 la maire gi yu Touba gën a tabax benn école wala collège wala dara 2017 te 2017 ba léegi ñu lay wotal ay budget ñu koy séddoo. waaw ñu ngi koy séddoo seen biir mais loolu moo am loolu dafa dàqonte njàngaleem sëriñ bi njàngaleem sëriñ bi dëppoowul ak ñu jox la yow en tant que maire waa dëkk ba yore seen ay 3000 seen ay 2000 yéen ngeen di séddoo di lekk. mais est-ce que kon jotul ngi maanaam yéen ngeen noppi comme que nii ngeen sëriñ bi lu mu def. déedéet maanaam sëriñ bi dafa jël maire bi jox ko. dama ne bu leen taxal sëriñ bi dama ne bàyyi li nga naan sëriñ bi lu mu def dama ne bu leen taxal sëriñ bi te kenn du noppi xamul tax duñ noppi. lu baaxul li ci noppee da ngay gis loo xam ne baaxul dëppoowul ak njàngaleem sëriñ bi nga noppi ci mais loolu musiba dañ ko war a wax indi ci ay leeral dénoncé ko ñaawlu ko ba sëriñ bi jox ko. yow nga jàpp ne ni maire bi doxee sëñ bi yëpp ko. mais loolu bu fekkee sëñ bi yëg na ko kon mu gën a garaawati kon mu gën a garaawati waaw noonu man gars yi li ñuy wax di ko seetlu yow nga ne ma sëriñ bi yëg na ne askanu Sénégal Touba ñu ngi natt ku nekk patente 3000 francs bàyyiwuñ kenn ba mat 5 milliards am ñu ko séddoo ngeen bëgg maa wax ne ma sëriñ bi yëg na ko ba pare loolu mi ngi ko ni di am mais loolu kon mu garaaw mais loolu kenn mu garaaw lu ëpp naa xalaat bu kenn wax loolu dafa garaaw loolu dañ ko baax man li ma gëm mooy sëriñ bi yëgu ko parce que sëriñ bi du yëg lu mel noonu te indiwu ci saafara loolu mooy li wér ku xam sëñ Tuubaa ni muy doxee ku xam sëñ Tuubaa li mu jàngalee ak li mu woote ci ihsaan du fekk mukk fu ñuy loree aw nit wala ay nit yu dundee lu lewut mu ne doole wala mu ko fay baax mu ko nekk kon nañ ci génne sëriñ bi ci loo xam ne jarul yoon dama wax ne Abdou Lahad Ka ak ñi mu nekkal ci mairie bi nañu xoolaat seen taxawaay te xool nañuy lëggéeyee au lieu nga yebal ay nervi yuy dem di kër Adama di ci yaayam ak di ko woo di ko menacé di ko wax amul sens Adama wax na def ay révélation fan la ñu dugal 6 milliards yi nga xam ne mairie bu Touba ñu ngi koy wata chaque année. ak lii dugg màggal gi lii dugg màggal gi. na mairie bu Touba fexee indi ay solution ci loolu fii boo demee ci marché bi xam ne mairie bi la mu fa jëlee defu ko fa mbalit maa nga fa kàmbu yaa nga fa yéen saa nga romb tuyau boo xam daa fokk ndox may génn ci suuf foo xam ne day tooy pendant un année bi yëpp du wow parce que kenn ko defar amee kàmbu xoolal boo jugee marché Ocass jëm jumaa Touba diggante kër Sëñ Fallu ak Sëñ Blaat te ko mën a expliquer kenn waxul maire kaay dem defar tali bu mat sëkk non mais maire mën na réparer te Touba lu neex a liggéey la ndax ñaara ngi nii yoo xam te war a tax ngeen Touba lu neex a liggéey la bu ñu ko ne éclairage Touba Ca Kanam mi ngi lay doon rek mi lay jàppale. foofu laa bëggoon a wax. bàyyi ma ñëw mi lay jàppale. kon yow maire li nga war na financé ci wàllu éclairage wàññi nañ la ko. te yow Touba Ca Kanam budget bi muy jël di ko defee éclairage ci mbedd yi ci yenn barab yi mairie bu Touba jox ko. taalibe yi ko dajale. kon loolu sakkanul poste maire ngir mu gën a mën a liggéey. boo ñëwee ci wàllu mbale alxames bu jot koñ boo dem yaa nga fekk nit ñaa nga gën di bale lu ñu laaj kaa yi nga utal ñu ay tonni kaa yi koy tonnee pour def ko ngir ma ko yóbbu mais loolu lépp dara bu ñu am avec tout ça maire bi ak ñi ko jàppale ci dëkk bi yëpp dëkk mel na Touba man jàpp na lu neexal liggéey la am Touba Ca Kanam bu koy dimbali ci wàllu éclairage am mairie koñ bi ñi nga xam dañuy génn chaque alxames di bale xaalis bi doon dugg foofu kon yi ngay dégg ci tëli bu toj ndox ma di fa taa pendant 2 mois wala pendant année bi yëpp wala mbalit mu salte mi ngay gis ci biir marché bi wallahi du am te da nga gis ay non c'est extraordinaire dana liggéey dëkk façon liggéey boo xamante ne si ñëpp danañu rëccu wala ñu di wax anan
lan moo tax mairie bi yéex a dugg ci ay loxo. ba pare di am budget 6 milliards ba pare kenn mënul gis loolu ci mairie bi loolu bu ñu wax ñaan seet coono sa gannaaw wala indi waa parce que li am solo mooy ñu jéem a leeral wax ana fan la ñuy dugal 6 milliards yii yi nga xam ne moom la ñuy fay taximaan yi moom lay fay ñu wax fan lañ ko dugal loolu moo ëpp solo mais nekk fi ay diwane sa gannaaw ak ay sëñ bee ko jox nangam ak di taqal sëriñ bi ci loo xam ne tegul fenn loolu dañ ko ba borom xam-xam tubaab war nañu génn ñu leeral ñii alal ji ñuy lekk lan la ci njàngaleem sëriñ bi wax te ku ne xam ne njàngaleem sëriñ bi foofu nga moom njàngaleem rek la am benn alal ji dañ koy lekk. da koy lekkee. léegi nanu wel ba tey dañuy delluwaat ci actualité gis nañu fan yi ki nga xam ne moom moo di maître Moussa Diop bokkoon ci Diomaye président coalition Diomaye président. waaw yëkkati ay kàddu di wax ne ñii nga xam ne jamono ji ñoo fi nekk ñoo gën a garaaw Macky Sall naka nga jàngatee kàddu. non xam nga ba tey sëñ Moussa Diop. maître Moussa Diop daa bokk ca ñële moo tax. maître Moussa Diop benn bu fekkee dafa jàpp ne na mbir daan doxee la ku ne doxee day trompé wu. mooy lan mooy bu ñu àndee maa yow bu ñu paree da nga may compal. président Sonko waxuma la baal ma la non pas nawloo dama ne gis nga président Sonko dafa wutee doxin ak politiciens yu njëkk yi. président Sonko fii la taxaw ci Mbour bi campagne bi waaj a jeex mu wax ne waxuma waxi gagné ndax xam naa danañ gagné mais bu kenn jàpp ne bu ñu gagné dañuy séddoo d'abord keroog wax na ne moom mooy personne morale bu parti bii di Pastef parce que moo taxawoon ci kanamu caméra yi di wax ak jeunesse bi moo def ay déplacement effectivement lam doon wax ak nit ñi ñëpp muy Sénégal gépp waxuma jeunesse bi waxuma paa yi Sénégal gépp lam doon wax ak ñoom bokku ca bu ñu àndee ba gagné damay jox nangam amu ci kon Moussa Diop bu fekkee moom loolu lay xaar bu amul ka ñuy baaxuñu mais kon moom baaxu ci ñoom mais Moussa Diop lu ko arrangé wul te arrangé Sénégalais it li arrangé Sénégalais moo gën de. mais maître Moussa Diop li nga xam ne wax nga ko noonu moom xam la na ne ay mbirum poste ñoru ko. non non te it ba mu commencé wax régime bu Macky Sall ci la doon waxee. te ba muy wax ci poste la ne kon di wax. non non kon kooku du poste moo tax muy wax. non Moussa Diop loolu ñu wax mënuñ ko gëm xam nga mënuñ ko gëm. bu fekkoon ne Moussa Diop boo jox nañ ko poste du wax. bu fekkoon dama ne bu fekkoon ne. yoroon na fi Dakar dem dikk. dama ne non mais ñoom boobu xamoon nañu ne affaire jeex na Moussa Diop bi muy wax ci affaire troisième mandat la wax. troisième mandat bi ñu ci wax Macky Sall jeexal na kon loolu ay wax. non Macky Sall li gën a garaaw mooy. non dama ne. Macky Sall ñi àndoon ak ñoom Sëñ Fallou gis nañ muy def ay yu gën a garaaw yooyu yu garaaw ay luubal yu fi xew ay jaay doole am ñooy favori am ñooy suufeel te ñoom ñooñu kenn waxu ci mais biñ demee ba mbir mi jeex mais mën na ci wax. taxay na sax mbir mi jeex moom mënuma koo nangu. parce que ba muy génn moom des na ay ñaari at ñetti at. te booba ku waxoon ne ak persécution bi Pastef doon dund ku leen waxoon ne Macky Sall ak ay pexeem dina fi jógee ñu ci bari duñ ko gëm kon loolu boo taxawee ne booba xamoon na ne jeexal na tamit loolu tamit du neex a dugg ci boppi nit ñi. non xakañ dama ne parce que booba dama ne troisième mandat fu ñu koy waxee xamal ne yow sa mandat bii kat bëgg na lu ci topp parce que mi waaj a jeex comment nga Moussa Diop bu fekkee dafa wax loolu man li ma gëm mooy dafa amul poste moo tax mu wax ko bu amoon poste du wax li mu wax loolu mooy li wér ñoom ñooñu politiciens yu njëkk yooyu amul ci kenn koo xam ne dañ la jox poste ci régime bu bees bii ba pare ngay continuer di xarab mais nag ñoom jàpp nañ ne dañ daan doxee bu njëkk moom moo war a continuer di am mooy rek damay ànd ak yow kon bu affaire jeexee compal ma boo ma compalu ma wax Moussa Diop kenn def ko dara président Sonko nii muy doxal daan doxee naka jekk ñi muy wax ak di waxal ñëpp mosu cee bokk foo ma faree ma joxal dangam amu ci li am solo mooy danañ bokk defal réew mi képp koo xam ne yeyoo nga poste sangam wala am nga ca xerañte bu ko yeyoo jox la ko nga liggéeyal Sénégal. sa wax ji moom maître Moussa Diop moomu ko parce que moom laajut poste. non ah kañ daa am poste moo tax mooy Moussa Diop moom ah kañ moom moo naan li may wax poste taxul. kon nga poste tax non dafa nang dama ne Moussa Diop président Sonko képp ku koy ŋàññi jubloo képp ku ŋàññi Ousmane Sonko jubloo. dama ne képp ku ŋàññi dama ne képp ku ŋàññi Ousmane Sonko jubuloo képp ku jub te bëgg Sénégal wallahi al-azim doo ŋàññi président Sonko nañ ba caaxaan baaxul yow dafa ñuy gis nit ku mel ne di juum non juum yi lan ku la waxee juum du juum lu mu def noonu la kooku président Sonko moo tax ma dafa xar baax ma dama ne président Sonko daa xar baax xam nga mu xar baax mooy nit ku yàlla bàddil la koo xam ne su tëjoo xalaat ba pare lu mu def noonu la
lu mu def noonu la. kanam ngay xam. ma ne Ousmane Sonko nit la. waaye nit la kay kenn wér ko dama ne comme mais xar na baax. xam nga di décider nit ñi di ci am xalaat. waaw loolu ba ñu ma ko. nit ñi mën nañ ci am xalaat. kon mais dama ne ku ci am xalaat. non waxuma ku ci am xalaat dama ne ŋàññi laa dama ne képp kuy ŋàññi président Sonko. wala nga koy wax ju ñaaw nga koy xas ci ay décisions yu mu jël. non Moussa Diop dafa ne dafa d'accord dafa xas président Sonko parce que ni muy doxalee la wala parce que li mu wax la loolu laa wax ne ku ko def jubudoo maître Moussa Diop bu fekkoon ne am na poste du ŋàññi. yow nga jàpp loolu laa gëm man. jërëjëf Serigne Akhi amoon nañu mbégte dalal la bu fekkee am na loo xam ne bëggoon nga cee wax rek. waaw li may wax rek mooy jërë ngeen jëf di sant bu baax mais en tout cas ñu xam ne Sénégal moom mu ngi ci yoonu changement te dana changé incha allah. loolu moom dara mënu koo tee ku yebul nag ñun nangu dogal yàlla bi. balaa ngay jeexal. waaw damay ñëw ci Mansour Faye gis nañ ko benn post bi mu def ci Facebook. wax ne moom dafa tiitul ndax boppam. mais dafa tiit ngir réew mi fi ñu ko jëmale ay incompétent ñoo ko yor. ñi nga xam ne maanaam plongé nañu réew mi ci foo xam ne daanaka mënatuñ ko faa génne. mais incompétent yoo xam ne ñoom ñëw fekk réew moo xam ne ki leen ko jox budget bi mu woote woon lekk na xaaj bi balaa muy dem ñooñu mu tuddee incompétent ñoo tenir discours vérité yaa ngi dégg ànd ca ak la fi nekk ku néew di mu seeg moom fexe ba année bi jeex amul benn salaire bu ñu fayut ci incompétent yooyu mu wax ñooñu ñoo bàyyi as budget ba pare dugal Sénégal ci suufa suuf mu rëppeelu ñooñu ñoo fexe ba wàññi dund gi incompétent yooyu muy wax dund gi temps yi non bàyyi ma ñëw dund gi wàññeeku na bu fekkee yokku na defal ndànk rek sëñ Fallou bu fekkee yokku na ñi ko yokk mooy commerçant yi mais gis nga Assis Ndiaye ak Ilimane Lam ñu ne état bu Sénégal conteneur bi nga doon fay 6 millions jamonoy Macky Sall léegi 3 millions nga ciy fay la moo tax loolu am ngir bëgg mu def impact ci dund bi mais commerçant yi ñoom ñooñu mu tuddee waaw bàyyi ma ñëw ñooñu mu tuddee incompétent ñooy def loolu ci jamono yi nga xam ne Sénégal dafa nekk crise Macky Sall daf ko dugal ci guuta daf ko dugal ci kàmb kon ñooñu mënu ma leen tuddee incompétent li am solo mooy bu dee tiituma sama réew tiit non moom moo tiit dëgg-dëgg mais réew moom mi ngi ci jàmm réew moom bu fekkoon dafa tawat it bañ samp ko ay biteey jamono ji mi ngi yëg tan mi ngi am saafara bu baax réew mi ñii ci nekk ñooy gën ci moom te ku ne xam na ne ku xam fii ñu tege ci yoon wi ñu dox xam nga ne Sénégal dafa jëm yor développement ak changement kon bu fekkee ne Mansour Faye moo taxaw naa ay man tiitum dama tiituma waaye sama réew moom moo tiit ba ko taxaw réew mi tiitul mais chasse aux sorcières bi nga xam ne mi ngi koy wax ci biir poste bi nee na ba cité ci sax ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn position muy ñàkk a ànd ak gouvernement bi ñàkk a d'accord ak moom ku ci mel ni Ahmed Khalifa Niass non ku ci mel ni Ahmed Suzanne Camara laa bëgg a wax ki nga xam ne moom mooy Lat Diop ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté ñoom ñëpp cité waaye da ngeen a foog ne it nee nañ am na ñeneen tey Farba Ngom la mais am na ñeneen ñoo xam ne ci waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi leen ciblé waaw parce que xam nañ ko xam nga la yéen da ngeen foog ne yéen gars yi ñi ngi leen di attee par rapport ak seen doxalin bi doxalee jamono ji déedéet gars yi lañ leen di attee ba ñu koy def ñii ñëwaguñ pouvoir il faut ñu bàyyi xel loolu gis nga ñii ñuy tudd nii muy Mansour Faye bu tuuram ñëwee muy Farba Ngom muy keneen ku war a ñëw la ñu koy toppee defu ko parce que ñoom Diomaye dañoo falu bu la koy def mais la ñu ko toppee moo tax ñu folli leen mooy doxin wu ñaaw wañ daan doxee caxat dañ daan def ku ma am ndey ku ma amul ndey dañ daan doxee loolu lii moo tax ñu folli leen ba war leen a topp mais pas que ñoom dañoo juyee Ousmane Sonko ci ay cadre parce que président Sonko léegi premier ministre la non sëñ Fall wax naa la fii benn bis ci émission ma ne la ñii dal président Ousmane Sonko yëpp boo xoolee amu ci kenn koo xam ne da nga koy attaqué parce que dafa nekk pouvoir bi nga koy attaqué boobu ñëwul pouvoir ba ñu koy attaqué ñoom muy Cheikh Yérim Seck muy Farba Ngom muy Madiambal Diagne Aïssatou Diop Fall mën naa lim di lim amul ci ñi attaqué président Sonko ñëpp bañ ko dalee attaqué boobu ñëwagul pouvoir kon ñoom mun na wax ne kon li ñu yor dañ koy attaqué parce que bëgguñu ko dañ ko bañ parce que moo leen yàqal seen caaxaan yi nekkoon ak nax sénégalais yi mu ñëw indi dëgg bàyyi ma àggale rek waaw kooku tey moo ñëw doxal loolu benn Mansour Faye génn ma ay saa socière naa ko ba nga li ngay wax noonu yëpp que ne dañ koo bañ est-ce que tamit du ci logique boobu kon lañ nekk pour fayantoo non pas fayantoo dama ne ñoom lañ leen di attee defuñu ko parce que jamono ji Diomaye moo nekk président lañ leen di attee bañ koy def booba 2024 ñëwagul amaana sax 2023 ñëwagul booba waaye nag nekk gu mu nekk ay caaxaan
ñuy dox loo xam ne ni tegul fenn di yàqal réew mi ak di def ay corruption ak di def marché gré à gré yaa ma neex loolee moo jaarul yoon ñàkk jaar yoon nag kenn mënu leen woon topp jamono jooju waaye il faut ñu changer réew mi ba mën leen topp Mansour Faye te jëm tiit du réew mi de yow jàpp nga ne ay wax nii xam na ne carrément effectivement du yem ci Farba Ngom parce que ñi def nañoo bari yow jàpp nga ne ñoom liñ doon waxal bien vrai que liñ doon waxal bari na mais liñ doon wax bu fekkoon lu am la dinañ am audace su nekk ci kaw ci toile bi di wax wala di nekk ci yow xanaa xamoo si xanaa xamoo politiciens yi politicien daa bokk seen idéologie ak seen xam-xam bi ñuy jàng seen téere yu bon yooyu yi mooy état da nga koy attaqué parce que boo toogee ne cel dañ da ngaa ragal te da ngay neex a lem ñoom li ñu gëm mooy del coow rek mel na bëy loolu ko bañ lay rend sax ngay wax pour ñoom loolu dafa am lu mu leen jural ak lu ñu ciy gagné moo war a coow lu ngand lii waaye sénégalais yi ñoom yi nga xam ne Sénégal lamdaay comme man xam nañu ne ñii kuñ ci topp jaadu na ndax benn dañ doon caxat-caxate al réew loolu umbul kenn benn mooy seen ay moomeel li ñu am xam nañu amuñ ko parce que dañu doon liggéey ñu leen fay nangam mais dañu ko am parce que lii dañ ko sàcc lii dañ leen ci corrompre parce que dañu ci corrompre président di joxe marché yi ci gré à gré te dama ne corruption ak sàcc moom fu mu am ka ko def kenn mu ko layal daa war wuyu ji parce que dama ne kuñ jox nga jël dañ laa corrompre waaw luñ teg nga jël da nga koo sàcc loolu moo am bu fekkee Farba wala Mansour yooyu ñaaree benn caa am dama ne yow te Mansour moom di wax naan dañ ñëw ci man waaw xam nga dañ ñëw ci moom parce que bu fàtte rapport daa mu ñëw rapport 1000 milliards yi waaw Mansour Faye bëggoon a ñëw faaw mu leeral dañ ko ci léegi moom bu fekkee dañoo Farba Ngom mu yuuxu naan Farba Ngom lañ di naan tudd ma sama bopp déedéet dina ci boppam parce que xam nañ turam mi ngi ñëw wala ci ñenn ñi di wax naan loolu lan moo tax non daal ñu rapport 1000 milliards yi ba kii bàyyi dugalee waaw parce que xam na lii xew suba ak gannaaw suba nar a ñëw jëm ci moom wala ci ay ñooy mi nga xam ne ñoo mel ne moom moo tax mu njëkk di wax ñun ñu Sénégal dama bëgg ñu xam ne ñoom li ñu wax yëpp Sénégal lañu ko waxal mais Sénégalais yi seen mentalité yi dañu leen kawee dañu leen romb ñoom pourtant moom ci biir poste bi nee na Sénégalais yi dañuy nelaw yu bu fekkee manipulé moo leen tax a jóg Sénégalais yi yeewu nañ bu yàgg président Sonko moo leen yee moom de la fa wax ne gars yi dañ leen a nelawal nelaw yu métti sax manipulé moo leen tax a jóg ak jéem a naan seen yuuru Sénégalais yi nañ ko tay te xam ne mënuñ ci am ndam Sénégalais yi yeewu nañ président Sonko moo ñu yee fi kenn nelawu fi bu dee ba sëriñu daara yaa ngi dégg man di commentaire ci doxinu réew mi mën di joxe xalaatam jóg soobu ci politique ngir lu war changement loolu moom yàgg naa am amul yàggutu am peut-être foog yaa ndam non ci forme bi amee am na fi ay benn kilifa yoon tudd mais kilifa yooyu bi ñu jógee est-ce que sax ñëpp mab dañu ànd ak ñoom teewul ñoom ñoo jóg bàyyi fa gars yi ñu toog mais bi nag gars yi ci bopp ñoo jóg loolu peut-être Sonko moo ko waral yee gi mu yee nit ñi bañ ne jar xam li xew xam ne dañoo war a bokk ci mbir mi kon kay bu nekkee dafa nelaw. yow da ngaa jàpp ne Mansour Faye dafa nekk di préparer terrain di préparer terrain bi waaw kay manipuler coow lu bari xam nga la politicien daa bokk seen seen mënin mooy li ma waxoon sànq rek moo ñu dañoo gëm ne seen téere yu bon yooyu ñuy jàng ak seen pexe yooyu même buñ lay rey da ngay wax. parce que Sénégal bu fekkee da nga toog ne cell buñ lay lem kenn du ko yëkk beneen bi mooy na nga wax ju bari ndax buñ la jàppee nit ñi jàpp ne li ngay wax a tax. ñoom daa bokk seen xaatukaay ñi koy def. moo tax muy njëkk di wax loolu waaye Mansour Faye xam na ne moom jamonoy Macky Sall bu fekkoon ne yoon dëgg def na liggéeyam moom nguurum Diomaye gi du ko fekk ci biti. Moustapha Diop teg nañ ko li nga xam ne moom mooy accusation boo xam ne lu tolloog 700 millions de francs CFA yoo xam ne. Moustapha Diop man foofu dinaa fi përëxal dara mooy dafa xaw a laalante ak li fa El Malick Ndiaye wax keroog. parce que tey li tax leader yi Pastef yu mag yi kenn warul leen a gis ñu tubayal kenn. parce que Moustapha Diop moom yi El Malick Ndiaye takkañ koy brasel. jàpp nañ fi leaderu El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye nekk xaritam te man musuma xam ne Moustapha Diop El Malick Ndiaye xaritam la. waaw musu ko wane musu ko jox si coyam publiquement ñëpp xam ko. musul wane benn nangam vers jëme moom. mais tey ba pare El Malick Ndiaye dund fitna yooyu mu dund. tey yow wóor na leen ne ñooñu ay yàqkan la ndax Moustapha Diop leen fàtte ne sëfaram mënoon récupérer par jour xaw ma par semaine 100 millions. waaw mu fës ñëpp xam ko. tey kooku noonu takk rip yow ngay leader di président assemblée nationale nga dem ba ca moom di ko wane sa amitié ak moom li ko publier même bu amee yéen ñaar yéen la concerné kenn yëgu ko mais loo jëlu ci publier ko pour ñëpp xam ne yow sa xarit la. beneen bi nga ne woon nga ko waaye instant yi nangu na parce que xam na la nga ko wax mooy dëgg même bu amee yow da nga war a xalaat mooy li muy jur parce que El Malick xëy na bi mu koy wax jublu ci dara.
mën na am sax fekk nit ñi gisee après jubluwu ci loolu mais li muy jur mooy tax il faut ñu moytu yu mel noonu jaru ko te Moustapha Diop parce que ñooñu dafa am lu ñu def lu garaaw loo xam ne kenn warul afficher en tant que leader du Pastef di afficher sa amitié ak diw kenn ci ñoom ñooñu même mu amee ne ci suuf parce que li ñu dafa tax dañu tax ripp dañu luubal tey El Malick mi ngi dénoncé benn amitié ak Moustapha Diop. tooguñ ci 2 jours 3 jours nga dégg ñu ne 700 nangam millions léegi après bu fekkoon ne tey yoon deful liggéeyam sax ñu jàpp ne kon amitié ak Malick moo ko waral bu fekkee yoon def na liggéeyam après looy gis kon il faut ñu moytu yu mel noonu Moustapha Diop sëriñ bi daa am ñoo xam ne fuñ ne laa diw mii yoon nee na luubal na nangam doo ci sax laaj. doo ko weddi déedéet façage da nga mën a nekk ndax moomeel ba mu yor ak li nga digg ci moom après. waaw 100 millions chaque jour mais sëñ bi loolu ñu koy retiré 100 millions par semaine c'est grave ça. mais dugg fa dugal fu muy jàpp dugg fa. 700 millions ci jamonoy. ci koo xam ne 5 millions ngay fay ko sax gën a bëri bu fekkee mën na 5 millions. ci jamonoy élection yi la 700 millions yi mais tamit bu ñu fàtte ne tuddoon nañ ko ci rapport Covid bi. waaye yow dama ne transaction yoo xam ne. sëñ bi nguuru Macky Sall nguuru Macky Sall man damaa gëm ne waruñu woon leen yóbbu ci kanamu baar ñu leen atte. ah luñ la war a. dañoo waroon a buub dajale rënk ca ruq ba diru sax di jéem a enquête naan diw moo def ak deful nguuru Macky Sall gépp mboolem ko ca bokkoon ku amoon poste dañ leen a war a dajale gur ba dajaloo ñu leen sëq na jurru ci am roq kon nañ gannaaw ñooñu loolu rek la yeeyoo waaye taxaw naa nañ xool ba xam moo def ak deful luy loolu ñii ndëng te gi ñu def Sénégal gii yàq gi ñu yàq réew mi caxat-caxatee xaalis askan jël alal réew mi jaay ko tubaab bi dugal Sénégal ci guuta sëñ bi yow sëñ Fallou pétrole bii ñuy ngacc nii depuis juillet ba léegi te ñun mënuñu gis ab toq lu ko waral ay contrat signature yu bon kan moo ko def Macky Sall gaz bii nii génn nii nga xam ne génn na ci janvier bii ndax ñoo romb nii di wéy di dem lu ko waral signature yu bon kan moo ko def Macky Sall mais def nit ñu bonee noonu sëñ bi dugal ci réew mi fi ñu dugal ci guuta président Ousmane Sonko yàlla ko yàlla may jàmm xool ni mu sonné instant yi président Sonko da est-ce que du woor dama foog ne man bugg day woor parce que dama gis kanam gi dafa triste tu ñuy wow tellement mu yërëmtalu ba daal yàlla ko yàlla sàmm sëñ bi man dama ne xam naa daal métti na quoi Macky Sall baaxul Macky Sall sonn na mais mbirum Moustapha sëñ bi xoolal ñi niñ sonné sëñ bi ndax ñii di bon kon ñooñu noonu li ma bëgg a wax foofu mooy ñii président Sonko sonné demoon Mauritanie pour jéem a ñu fexe ba gaz bi ñu am ci dara fexe ba di ko defar Sénégal wala ak Mauritanie bañ koo yóbbu lépp mu dem bu fekkoon ne ña fi nekkoon baax nañ baax ko ne ñun soxla nañ gaz bi soxla nañ pétrole suñu réew dafa war a wàññeeku gaz beeg courant beeg nangam daa war a wàññeeku ñu am ngëmb ba pare tabax nag luy waral loolu bu ñëwee mën a nekk waaye defuñu benn installation ci jëm côté boobu noonu. mais njëriñ ba da ko waral régime boobu bii laa wax ña fa nekkoon ñëpp kenn waru leen taxawal ci baar di leen acté naan ndax def naa deful. loolu nag mooy yoon. dañoo woon takk ba mu dëgër dañu la gurgur sànni ci torku ba dem seen yoon. loolu mais. ma wax dëgg. yaa ngi wax amitié bu mu am ak kii. bu mu am ak El Malick. waaw mais boobu ba léegi tuddal nañ ko fi 700 millions ca ab plainte mais déggaguñ fu ñu annoncé ne nañu jéem a sumi mbalaanum. non dama ne ca assemblée. dama ne loolu moo gën a garaawate laa wax. bu fekkee El Malick Ndiaye dafa affiché publiquement amitié am diggante Moustapha Diop ak moom bu Louga ñu tudd ko ci 700 nangam millions bu fekkee dëgg la. waaw te dégguñu fenn fu ñu demandé lever immunité parlementaire am mais ni ko askan bi déggee moo tax ma ne jëmmi ni ko affiché publiquement amul sens yéen même bu amee yéen ñaar def leen ko ci suuf. parce que Moustapha Diop gardé woon na loolu. waaw Moustapha Diop nekk na fi El Malick sonn leaderu El Malick sonn parti bi sonn te musul fësal seen amitié ak moom. kon léegi El Malick bañ la ko amal la man El Malick au contraire El Malick xëy na man daa rafet njort ci moom li koy def ko parce que daf ci jublu lu garaaw. non boobu loolu non xëy na wax moo ci jamono yii la fekk na ñu tudd Moustapha Diop ci rapport Covid. non xëy na wax moo indi wax mais dama ne man loolu sans bunte laa ko jàppee parce que yenn saa yi nga wax loo xam yow du garaaw ci yow mais problème bi muy jur après problème bi muy jur ak erreur yi muy indi ci nga xam ne kon man kat su ma xamul wax ji du ma ko wax moo tax yu mel noonu dafa bàyyi xel surtout waa kër Macky Sall dañoo dëngoon génn façon dëng goo xamante ne si bëri caaxaan génn façon mën a caaxaan yàq xaalis Sénégal yàq goo xamante ne si ëpp na benn leader Pastef génn di fësal sa relation ak diw publiquement wóorul parce que tout le
moment mën ngaa dégg ñu ne diw moomu yoon du ko baaraam parce que boo defoon nangam moom la bett ñoom ñëpp laa wax waaw alhamdulilah nag jamono ji moom du ko dégg moom mukk ci àddina fii moom doo dégg benn yoon ñu dul moom nangam en tout cas dossier waaw nguur gi fi nekk moom macha allah dossier wu Moustapha Diop moo fi jiitu bu Farba Ngom ñu ngi summi balaanam kon damay jàpp ne kon rek dossier bi des naa wér man loolu laa kon damay jàpp dossier boobu des naa wér mais ci biir dossier bi parce que dossier moom bu wéree man gisuma fii kenn koo xam ne day làqal kenn gi nga peut-être Sonko waxuma la Moustapha Diop ak nangam waaye kër Macky Sall waaye koo xam ne da ngaa dugg Pastef ba Pastef dooree wala nga bokk ci ñi ko doon sax ci bis ba wax la keroog jox na exemple ci El Malick waaw ak ku maa doon boo defee dul yow nga luubal bis boobu moom di nga xam ne moom président Ousmane Sonko Sénégal gii wéccewu ko xarit ak doom ak bàyyi ci côté boobu un agent boo xam ne trésor la nekk kooku tamit waxuñu ci mais tamit muy tabaski boobu nga xam ne ñi ngi koy wax koo xam ne trésor la nekk moom it naka la mën a def ba mën a abale li nga xam ne moom mooy 700 millions tamit. non xam nga xaalis abale xaalis lu garaaw la ku ne mën ngaa xalaat ne waaw ñoo lu ñu fayeeku kooku ñaata at la liggéey pour mën a am loolu ku ne am nga libre pour xalaat loolu mën nga xalaat ñaata la muy fayeeku mais bu fekkee yow gisoo ne moom kooku musul jege état maam amul relation ak président bi fi nekkoon ba tax ñu war ko mën a am ay marché yoo xam ne dañ koy bokkal mën ko ger bu fekkee lu amut te joxuñ ko woon poste kooku kenn mënu ko tudd ak état mënul nekk te nit nag comme Farba Ngom non xaaral non Farba Ngom mënu ko tudd ak état parce que Farba Ngom dafa jege woon état dafa nekk ko xaritu président kii bu fekkee loolu amut man wërsëgu doomu aadama kenn xamul nu mu day ak fu mën a jóge damay defal njort parce que jegewul pouvoir yoonam newul ci pouvoir kon lu mën a am sama néew ci mais am naa koo xam da nga jege pouvoir nga xam privilège yi nga am tey bu ñëwee mbuurkaat ña nga fay joxe Sénégal bu ne war nga fa am benn kër yow nga am fa téeméeri kër ngir lan parce que xaritu président nga dañuy xam ne yow li nga xaritu président moo tax nga am li kenn amul loolu moo garaaw mais su fekkee yow benn sénégalais nga nee rek soo demoon fekk fu ñuy jaayee teere nga jënd fa junni teere kenn yónni kenn néew ci ak foo mën a jëlee xaalis bi yow la concerné mais lu jëm ci mbirum état gouvernement ak li ko wër ak président li ko wër bu fekkee da nga fay am ay privilèges yoo xam ne jéeg nga jëlee président moo tax nga koy am loolu moo garaaw kon man ndaw si mu am 700 millions mu am 1 milliard ba mën ko abale loolu man awma ci lenn lu ma ciy wax ndax mu mënta nekk loolu moom su ma nekku ci man daal comme jégewul état ba mën a profité ci moomeelu état bi moomeelu sénégalais yi comme nekkutoon ci état bi man damay jàpp ne kon lu mu am rek war na ko mën a am parce que yàlla wërsëg yi amul fenn ma ñëw ci li nga xam ne xew na foofu la nga xam ne moom mooy ci littoral ba mën naa wax diggante Malika ba VDN 3 Guédiawaye ak ba Souscambour man de loolu nga xam ne joxe nañ ndigal ngir ñëw damay sant yàlla ku fa amoon annulé nañ maanaam non damay sant yàlla rafet njort nag ci jàpp ne le président Diomaye ak le président Sonko bi ñu taxee commission boo xam ne dafay saytu jëm ci mbirum suuf si la fekk délai bi gudd mooy sóoraal nañ ña nar a nekk victime te ñoom seen yoon nekkul ci mbirum càcc gi wala mbirum jege Macky Sall ndax it nag yéen tax nga fekk barab boo xam ne Farba Ngom am na fa diw am na fa nga bëgg ko raafale te seetantaloo mën na am ngay saafara mbirum Farba Ngom ba far loraale koo xam ne yoonam newu ci man jàpp naa njort ne ñëw sóoraal nañ loolu moo tax it bi ma déggee ñu ne côté yi Malika Guédiawaye jëm noonu ñañu fa yàqal wala ñañu fa jël lañ moom mooy ña nga xam ne ñoo dox ci diggante taliba ak ndox ma ku ne xam ne taliba ak ndox ma baadoor mënu koo am kon foofu alhamdulilah seetantal nañ kon jàpp naa ne ba ñu bàyyee xel nekkat la féete taliba ak biir dëkkuwaaye képp ku fa am mën nga koo jariñoo kon xam naa ne ñii juumuñu ci liñ def ndax suuraal nañ ne kat barab yi wax non xaaral loolu lañ wax loolu loo dégg mooy annulé nañ Thiès Mbour Kaat annulé nañ VDN 3 bi ak Malika ala Panere nangam mais côté boobu bu dee filawoo bande filawoo Malika jëm noonu waxuñ ne ñu annulé lépp mais dañu ne koo xam ne da nga amoon ci diggante tali bi ak ndox mi la nga amoon da nga koy ñàkk mais koo xam ne diggante tali bi nga amoon ak dëkkuwaay yi la nga amoon mën nga ko jariñoo bu fekkee am nga fa kayit yu leer man loolu la loolu dama jàpp ne kon sóoraal nañ individuel yi nga xam ne ñoom dañu amoon seen terrain te benn pàkk lañ fa am te Sénégal ku ne war ngaa mën a am suuf fu ne war nga fa am mën a am kër lu leer kon sóoraal nañ leen wala déet
bu fekkoon ne ñëw globalement rek kii boobaa musiba am kon day dana doy waar de waaye alhamdulilah bi loolu amul wàllum dund gi yaa ngi ci duggoon léegi xamaa fa lay jeexale wàllum dund gi dugg nga ci léegi am loo ci jot a wax ne wàññeeku na mais dund gi tey la gën a cher non beneen bi ci toog xaaral rek waaw mbirum compagnie sucrière Sénégal nga xam nañ ne kenn ku ne xam nañ ne moo yoroon monopole suukar fii ci dëkk bi ñu décidé ne dañuy tabaxaat yeneen ñaari usine waaw alhamdulilah loolu man dama koy saluer gis naa Serigne Gueye Diop wax loolu damay saluer acte yu am solo yi nga xam état bu Sénégal mi ngi koy jël ngir ñu xam ne mi ngi dox vers développement mooy nga am benn usine xëy na man ñett laa bëgg loolu sëñ bi sant yàlla war doon benn bi sax moomuñu ko waaw benn moomuñu ko woon ñu xëy na ñu bëgg doon yeneen ñaar pour moo lay wan ne kon état bu Sénégal lépp luy suuxat développement ak naataange lu leen yitteel la d'abord alhamdulilah lu jëm ci mbirum dund gi man dama gëm ne état bu Sénégal def na bépp effort bu mu man donte que sax jàpp na ne mënu ko pour wàññi dund gi ndax fi ñu fekk réew mi toll ci mettit ndax Macky Sall naxasal ko dugal ko ci kàmb tibb xaalis réew mi def seeni poos ñoom ñu falu fekk situation réew mi critique ñu ngurti ba wàññi dund gi ci jamono jooju jàpp naa ne sax def nañ ko waaye mënuñ ko woon waaye ñu lañ koy fayuyee dañ ci sant bu baax bu fekkente ne si nag dafa am commerçant yoo xam ne ñoom xëy na sori guñ sori wala jàpp nañ ne ñoom war nañu mën a jalgati yoon nu mu leen neexee di not sénégalais loolu ñu ngi woo état mu ñëw lijjanti ko ak ñoom parce que état bu mu def effort toll noonu jël milliard toll noonu def ko ci dund gi pour mu wàññeeku ba pare commerçant yi dem ko ñaari weer ñett commencé waat changé waat di yóbbaale mbir foo xamante ne si jaaruwul prix boo xamante ne ñaan loon jar 20 000 22 000 la jar loon jar 18 000 la ñu ngi koy 20 000 tegul fenn te état bu Sénégal li ma ko wax sànq ci làmmiñu commerçant yi lam leen teggiloon ba léegi mi ngi leen koy teggil waaw ci conteneur yi nga xam ne dañ ko war a laaj est-ce que ñi ngi jëndee lañ daan jëndee ñoom non pas ñu jëndee mais yow bu fekkee conteneur bi da nga war a jëndee lu seer ñëw dédouané lu seer nga war a mën a yokk parce que li nga jënd dafa seer li nga dédouané dafa seer mais yow même boo jëndee loo xam dafa seer nga ñëw état bu Sénégal mu ne man li ma waroon a am def naa ko ci askan wi pour yow li nga ci waroon teg doo ko teg est-ce que ko war nga mën a am lay ngir yokk ko déedéet état bu Sénégal mu ne man teg naa ci man yaa ma waroon fay 6 millions par conteneur léegi 3 millions yi teggi naa ko 3 millions yi ma teggi defal ma ko ci askan bi mooy li nga jëndee bu ci teg dara wala boog li nga naroon yokkee sa bénéfice bu génne baax na waaye man li ma naroon fay pour affaire bi yokk teggi naa ko kon kay état bu Sénégal wàccoon nag ñi mu war a wàccoon léegi nag li war a def mooy commerçant yooyu ñoom tamit fexe ba loolu def impact ci biir askan wi waaye waruñ jël bénéfice ci état bu Sénégal lu mu leen teggil ba pare ñëw ci askan bi di leen fi nal su ko defee askan bi ñi ko pam jàpp ne état bu Sénégal moo ko def état bu Sénégal defu ko kon ñun li ñuy ñaan état bi leen rek la mooy état bi na jël ay matukaayam ci wax ak commerçant yooyu nar a jalgati ak yàq deru état bi mu lijjanti ko ak ñoom bañ delawaat mbir mi ci péré bi jaar yoon waaw oui ñu bàyyi la nga tàggoo maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp lu ñu fa wax te jub na ñu sante ko yàlla lu ci dëng ñoo xam ne du suñu yéene ak matadi la di ñaan yàlla yeneen émission yu dàq yi lépp jëm ci intérêt Sénégal ak lu koy développé waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo